bar di ñaanal gudd fan ak wérgu yaram ñi nekk ci hôpitaux yi vraiment ñi caabi féwtee ginnaaw di leen ñaanal yàlla gi ne leen ci jàmm ak salaam. Vraiment, nous vous disons encore une fois, désolé du retard. Et merci beaucoup d'être nombreux de nous suivre sur nos pages. Aujourd'hui, on va aborder un thème très important, thème bu am solo mooy ni xale yu jigéen yi wala boo xale yu góor yi dinaan sama xarit la ñëw nangu sa jëkkër tey ñoom la ñuy kaasal seen droit xaw ma dañ leen di kaasal droit wala dañ leen di xeexal nu mu fa mun a demee rek mais nag tey dama am sama ñaari invité spéciaux yoo xam ni non du ma leen présenté damay bàyyi ñu présenté wu seen bopp sëñ bi man na bëggoon naa jox jigéen ñi d'abord mais garaaw nañ jàllale. waaw maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant si invitation bi di la wax nag tey da nga jël ki nga xamante ne peut-être ku cuune la ci xalaat koo xamante ne tamit analyse am pertinent wul nga invité ko ci émission lépp luy toj tamit kaas bu boobaa duma ko fay donte nag nee nañ ku toj kaas yaay fañ daal. tey de kaas boo fi toj yaa koy fay da leer na la. ok ak sama deuxième invité bi ki tam dama koy bàyyi kii moom daanaan la moom day invité boppam dama koy bàyyi mu présenté wax ñu mooy kan. waa salaamaaleykum mbokku Jama TV mbokku téléspectatrice su Jama TV ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di kontaan bu baax suñu invité Aïssatou moo ñu invité tey invité groupe les échos du moment ñu jàkkaarloog moom tey ci émission bi tey nag nee naa comme ni nga waxee invité bi rek du xaw a yomb trop ci côté góor boo fi toogee waaw moom daal tey ñoo ngi nii daal. tey de dañ leen di xeex duñ leen may dara bokk de ndax lu jiit njaak ñooy njaak. gis nga loolu kon te comme nu mu ko waxee tey dañuy xeex góor yi tey duñ leen may dara ndax ne comme nuñ koy waxee jigéen fu mu bonee rek góor ko yóbbee. gis ngeen loolu mais tey dañoo xam gis dara lu xew ci dëkk bi mooy ni que tey da ngay gis benn xeetu jigéen mun na ñëw xaritoog sa jabar ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. avant muy sëy lañ xamante ba bu muy sëy bàyyante wuñu ñu nekk di xaritoo ba tey kooku jékki saay suufu la nangu sa jëkkër loolu en tant que jigéen par réaction nga ci nar a am. waaw Aïssatou réaction bi mooy lenn la parce que ngor moom dafa jeex. am na ba tey ndax ñiy gore. am na ñuy gore ba léegi mais man su ma déggee thème bi buñ nee sax xarit du nangu xaritu jëkkëru jàmbur. kooku du xarit àndandoo la àndandoo dafa am xarit dafa am xarit nag mooy ki nga xam ne tey yow foo dee mu dee fa li la metti mooy metitam lii sa bànneex mooy bànneexam mais du jamais koo xam ne dangay am problème mu ñëw aggravé ko wala mu naa loon su doon man la lii de duma ko def fekk bu doon moom la mu def lu gën a pire man jàppewu ma ni tey kooku xarit la xarit du nangu jëkkëru xaritam. mais tey Cheikh tey buñ doon wax tey da ngay gis benn jigéen muy sëy ci kër sa jabar nga takku ko indi woo def lépp ci moom li war ci moom tey nga indi ko sa kër sa xarit jóge fële sa jabar di la suuf di ànd ak moom loo wax ci loolu. waaw d'abord maa ngi lay gërëm fas yéene wax ci émission bi lépp loo xamante ne daal dañ ko wax mu doon njuumte ñu ngi koy jéeglu parce que man souvent damay préféré laataa samay kàddu ma gëmloo nit ñi ne tamit mun naa juum duma bàyyi ba discours ba pare di wax ne maa ngi jégalu ci li ma juum dans ce cas man li ma gëm benn affaire la quoi maanaam thème bi ni nga ko jëlee maanaam bu dee loo xam ne da nga ko bind ku ko liir góor yi lay jox toor bés boo ko waxee tamit ci cadre ñu ko dégg maanaam dañ koy joxe toor ñu ne góor ñi ñoo am toor yow boo toogee sax xalaat ne comme ni nga waxee sujet bi ñaari xarit yoo xamante ni kenn ki day dem di suuf yi jabar ji boo ko xalaatee bindoo ko waxoo ko tamit yow si sa xel di nga wax ne góor gee tooñ mais est-ce que c'est la bonne réponse est-ce que c'est la bonne question j'aurais préféré yow ci bi ngay libbale sujet bi nga ne ñaari xarit yoo xamante ne jabar beeg xarit bi dañuy nëbbante parce que c'est une responsabilité partagée d'abord tamit souvent Olof Njaay day wax ne lépp lu yëngu la ko yëngu la ko ëpp doole gis nga jigéen li muy def looloo ci gën a néew maanaam di fee maanaam ngay génn ak sa xaritu maanaam jëkkër wala ku góor ki tamit di génn ak xaritu jabaram
loolu yëpp nag pour mbalaa may gën a xuus ci mais tey Cheikh ku góor ki dafa ne yow yéen ñaar ay xarit ngeen te mën na fekk ni yéen ñaar bi ngeen di ànd xamagoo sax ku jigéen ki léegi nag kooku bu naree ànd ak sa jabar ma ñaar ñooñu bopp man su doon man bu may blâmer du ma blâmer sama jabar waaw ku góor ki lay blâmer waaw sujet bi il faut ñu ñeme ko tamit pour mun si xuus par gëm naa ne buñ demee ba si wax nit ñi dañuy déglu nañ waxee gannaaw bi ñu jiitalee yarax teggin nañ waxee si xam-xam maanaam boo waxee ne maanaam ku góor ki ku jigéen ki bi ñuy ànd boobu góor gi ñëwul ku jigéen ki ñëwul da nga xamul degré jigéen li ñuy sopp ci jigéen mun na ñàkk nekkul bët yu rëy yi gis nga li ñuy sopp si jigéen mun na ñàkk nekk newul la mu xeesal wala la mu li nga xamante ne taaram nee nañ li ñuy sopp si jigéen bi ko yàlla defee si jigéen ba pare ay degré la woon comprendre nga mu koy wàññi di wàññi ba mu toll ci niveau doomu aadama yaa ngi comprendre dans ce cas nag donte nag toll na si bànneexu niveau doomu aadama maanaam loolu c'est une chose inexplicable loo xamante ne mooy définir que jigéen saytaane la parce que lépp loo xamante ne daf fi fekk xarit non déglu danga may man nag boo ma invité danga may déglu parce que non danga may déglu wàññil dose bi parce que jigéen boo dégg ma ne la saytaane la au début tey bu la neex sujet bi daf la neex nga indi ko rek mais jigéen maanaam ay circonstances de gravité moo tax sax maanaam ñu indi maanaam doomi aadama ci suuf kon nag bu ñëwaatee ci suuf erreur yam doon def ca kaw bêtise yam doon def ca kaw ba ñu wàccee ñu moom lay woyee parce que nit ki li nga namp moom ngay génn waaw mais tey Njuufa nan ngay déggee kii tey dama yaakaaroon ni thème bi ñun ñoo ko koy këpp wante daa mel ni moo ñu nekk di këpp thème bi di ñu ko tuuraat tey daa moom jigéen bi jàpp ko seytaane bi rek di ko tuur man d'accord naa si benn fànn fi mu waxee que jigéen seytaane la loolu moom dañ ko wax yàgg na loolu lañ mës a wax mais comme li may wax rek boo waxee jigéen seytaane la ba pare boole ci góor it seytaane la ndax it xam nga lu tax wax naa la fii léegi ne jigéen du def dara sans góor est-ce que jigéen mun na mooy yàlla moom kese non gis nga dañoo toll ci société bu boo xamante ne tey parce que nee naa la sujet bi da di sujet bu sensible Cheikh waaw déglul da nga ma posé question kon dama bàyyi man bu fekkee da nga ma posé question kon may ko mu tontu la waaw kon na tontu mais bu ma nee non du ma tontu question mais dama kan ni tey fi mu laal dama d'accord rek ci point mais am naa droit beneen point du ma d'accord xam nga lu tax waaw parce que boo blâmee jigéen teg ci góor ndax dama la wax ni tey lu jigéen bon dafa dajeeg góor bu bon bu mel ni moom pour mu mën a gën a bon nit mënul tëb rek def loo xamante ne ni tey nangu sa jëkkëru xarit bien vrai que Aïssatou lu mu wax d'accorduma que ni ku góor ki la rek xaw ma kii mais gis nga ci ñaari fànn yépp la tey yow boo dee jigéen waroo nangu yenn yi nga def ko amal looy seet su jigéen dematee ba amul lu ñu seet ndax lu bari mbirum xaalis a koy lal du mbëggeel sax gaw ma ko wante dafa nekk comme li mu wax ñaari côté yu sensible yoo xam ne tey ñoom ñaar ñëpp ñooy fëtti fii muy góor bi ak jigéen mais tamit tey par exemple ku góor ki bu demee ba taseeg ku jigéen ki plutôt pardon bu demee ba taseeg lu mu bon bu tasee góor bu baax yaakaaroon ni ku góor ki mën na koo jàllale ci yoon bu jub bi parce que am na yenn yi tey par exemple sa xarit sa jabar bu ko doon def yenn yi wala di ko waxloo yenn yi parce que tamit moom waru koo baare direct parce que war koo delloo ginnaaw fàttali ko ni man sa xaritu jëkkër la am na yenn yi dama koy bañ ndax bugguma yàq suñu diggante mais am na góor yoo xam te ne dañoo xaw ma nañuy fragile wala nan laa leen je sais pas ci lan lañ leen di classifier ba ñu accepter dans ce cas moom maanaam gis nga dam la ne tabaski boo jëlee ci feetu tabaski nga basé aussi 600 rek defar na góor ci tabaski 600 francs li gën a luxe si ndal li gën a luxe si góor tabaski 600 mun na ko maanaam xanaa léegi sax mooy watu ndel bu set wicc mais fépp foo gis ay cambar waaw maa ngi ñëw bul ma daga yaa ngi comprendre maanaam cambar ci jigéen ñi lañ ko bàyyi yaa ngi comprendre te boo déggee maanaam yàlla dina wax ne maanaam bul jege njaalo daa am lu tax est-ce que comprendre mais njaaloo li muy bon lan mooy indi njaaloo moom foofu la question bi toll musóor bu rafet cuuraay bu neex yaa ngi comprendre commencé di jaagale teg cheveux naturel ba pare dimanche jot yow nga invité say xaritu jëkkër
ñoom ñu ñëw soi-disant que yow ci teraanga nga ko teg foofu xam nga kobaas bi fa lay njëkkee def sa lëwal ñëw teg ku góor ki ñëw ne ah yow ataaya bi neex na de nga ne waaw xam nga man du ma def lu neexul wax ju sew boobu ci biir salle bi mooy indi jox ma sa numéro mu jox la ko après ngeen ko jante WhatsApp ku jigéen ki mooy njëkk ne ah yow ni ma la gisee nii daa mel ni yaa gën a garaaw sa waa ji de di wax jëkkëram de may na ko une perspective may na ko porte d'ouverture parce que amul jigéen bu ñemee toog nit xamula yab la amut jigéen ku la yab maanaam ci sa kanam la parce que yàlla bindul jigéen bu ñàkk fayda comprendre mais ci jëfin ci waxin maanaam jigéen boo xam ne da nga ne man ci degré zéro laa mën a yem ci comme uude nu mu la gisee la lay ëwalee waa léegi Cheikh ma laaj la benn affaire mais tey yow xalaatoo ni tey yow nga am sa soxna say xarit war na ñëw seet si leen tey un jour de dimanche léegi yow selon ndaw si comportement am lan la dafa war a bañ a solu dafa war a mën a bañ a togg lu neex wala dafa war a mën a taaj lëwal yaa ngi may dégg dafa war a mën a bañ a taaj lëwal pour ci nit la gis nga nit comportement mooy may nit li nga xam ne tey su ma amoon sama jëkkër mu invité ay xaritam man am na man nu may comporté wee ba yow doo ma ñemee sax ba may laaj ay numéro wala bay am apprécier nag fi lañ ko fekk tey jii da ngay ñëw nit ki togg bu neex teg xam nga lu ma la defar lëwalam mais nit bu la defalee teraanga mais foog nga ne ko ah lii de macha allah neex na encouragé ko mais loolu fi lañ ko fekk mais warul mën a tax nga yaakaar ne su ma apprécier loolu ba pare du joxe numéro dafa war a am comprendre américain ah xanaa nekk donc comme li ma expliqué loolu nit ki bu defee loolu ba pare xanaa moom waratul yow waratoo mën a apprécier que ni man mii tey togg naa ceeb bu neex lëwal bi nga ne ma neex na et tout mais ma nangul la côté boobu ma nangul la côté boobu gis nga jigéen nga defar sa kër mu set invité say xaritu jëkkër ñu ñëw toog ci kër gi loolu dafa bokk ci taar bi day taaral kër day taaral sëy ndaxte tamit nga war a woon ko góor ni que bëgguma la yow kese say xarit ñor nañ ma seen waa kër ñor nañ ma sa famille ñor nañ ma te tamit góor dafa bëgg bu ay xaritam ni ñëw këram fekk fa kër gi dafa set lu ñu togg neex na jabar gi sañse na loo xam ne bu doon tey baas toog na ci place am donc xam nga ni loolu tamit ci benn côté boobu dafa xaw a positif dëgg la nag am na jigéen ñoom te dañ koy jëlee di charmer ñeneen xaritam yi mais man je suis pas d'accord côté boobu ok man yaakaar naa loolu ci rafetal bi la bokk waa déglul gis nga jigéen yi léegi gis nga jigéen boo gis boo ko laajee kuy Yacine Mboup mënu la wax ci ban région la dëkk boo ko nee kan mooy maam Fawad Wele mënu la wax maanaam ban région la dëkk boo ko waxee kan mooy maam Jaara xamul ban at la juddu kooku noonu pour mu jiite kër day jafe xam nga lu tax parce que nit ñi ku ne am na koy roy te ku dañuy wax ne nit ki da ngay sukkandiku ci borom dayo comprendre nga sukkandiku ci borom dayo mooy nga xool ñi nga xamante ne ay mag lañ ci dëkk bi pour nag mu bañ leen dal laa la wax maanaam seen solution maanaam pour jigéen ñi mu dakk maanaam tey maanaam ñu mën am ay références yoo xamante ne maanaam yu bëri dañ koy éviter muy ñu sukkandiku ci jëfinu mag yi nañ daan doxee ñoom Yacine Mboup et consort mais koo xamante ne yow ñan ñooy sa Yacine Mboup Novelas ñan ñooy sa Yacine Mboup Zi Magique ñan ñooy sa Yacine Mboup moom may xas nag Pod et Marichou léegi kooku influence occidentale bi mu am pour mu am retenue ci que ne bu ay xaritu jëkkëram toogee parce que nit da ngay am fayda quoi yaa ngi comprendre jigéen dañ ne bu baaxee mais tamit est-ce que lu ci yarin bi dégguma ban yarin du yar de ban ñàkk a yar nit ci dañ la yar bu baax jigéen la mais nga yor sa jikko boo xam ne aussi loolu du yar daal man teguma ko mais yaakaaroon ni tey yow bu fekkoon ni yar nañ la ci benn xeetu yar boo xam ni bu ñu lay muur nga sëy dañ parce que tey man remarqué naa dara surtout ici au Sénégal moom parce que fii laa nekk man fii laa xam fii jigéen buy sëy commencé ko ci imam bi papa yaay xarit yi ñëpp lay conseillé ni boo jëmee na nga téye sa jëkkër téye say mbokku jëkkër téye say xaritu jëkkër dañ lay conseillé lu ne mais day dem ba ci biir mu déraper tamit loolu tamit ci bon côté la boo xam ne rek dafa warloo ak ku ñuy muur mu sëyi dinañ la ko conseillé mais gis nga jikko mais lan mooy waral kon dérapage bi am ba ci biir parce que nit ki lii di jikkoom déggoo ñu ne la suñ la muuree nga sëyi soo duggee si biir kër gi jikko bi na la maa ngi lay xaar ci buntu kër gi soo yeexee damay dugg
est-ce que comprendre nga dugg si biir kër gi toog si ëtt bi liñ koy waxee toog si perron bi mu ne sarax si biir ëtt bi toog nga dugg si néeg bi mu dugg si perron bi fu mu lay fekk du ci biir néeg bi mooy habitude bi nga xam ne loolu nga tàmm yow loolu nga xam quel que soit alpha bu ñëpp toogee muur la ku nekk wax li nga war a wax du teree tey Cheikh Ty ni nga mel rek noonu nga mel benn ngoon rek mënul tax ñëpp wër la di wax nga changé wu ci ngoon googu moo tax loo gis rek comportement la boo xam ne ci nit ki la mel ba pare pour nga xëy dindi ko benn jour yombul mais man blâmé wu ma góor kese damay blâmé góor ak jigéen ñaari fànn yépp la tey Cheikh mi bu amoon jabar soxna yóbbu fa moom mi tey bu doon labat dina am xarit boo xam ne tey moom lay présenté ndaw si moom lay xam parce que dañuy wax naan nit bu la bëggee dina la présenté xaritam man de tel n'est pas mon cas dina la présenté sa jabar sama xarit bu ma ko présenté moom pour dire vrai non parce que amoo xarit kon non amoo xarit déglu ma rek déglu xarit boo xamante ne bu demee si sëriñ exemple bu indee saafara buy diwu yéen a koy bokk xarit boo àndante ne bu dee sax maanaam da ngeen di dem boo leen di ndékki ngeen ndékkeendoo caaf xarit boo xamante ne yéen a bokk fi ngeen di fanaan du la nëbb daram comprendre loolu xarit la mais peut-être sew-sewu jigéen laa xam sew-sewu jigéen laa xam mais non loolu dëgg la jigéen dafa bëri non jigéen dafa bëri ay ruku yow loolu noonu man pour man gis nga fa ndox daan taaba tey boo demee fekk fa tepp am na ñoo xam ne dara faxul seen bët waaw déglu am na ñoo xam ne tey jii ni ñuy mel ak yow ñu ne xarit lañ dëgg da ngay xam ne ñii dëgg la ci ñoom tey boo leen présenté woon seen soxna it li ciy war parce que gis nañ fi xarit ba tàyyi boo xam ne it sens contraire bi am na ci ñoo xam ne tey yow Cheikh Ty da nga leen di dem présenté sa soxna tey ñaanuma ko yàlla problème bu ngeen am ci seen diggante xarit boobu moo koy réglé parce que bu ma demee wax ak ndaw si dina ma déglu su ma ñëwee ci yow am nga kersa am nga foo ma teg danga may déglu pour ma mën a arranger ñaari diggante yooyu loolu xarit la non comme ni nga koy waxee mais am na ñoo xam ne dañuy profité ci occasion histoire tey boo amee problème yaag sa soxna kooku dafay ñëw ne soxna si xamoon naa ne mënu la téye comprendre nga je sais que waa ji moom du sa nawle quoi yow loo gis ci kii kooku xarit la déedéet parce que mu ngi jéem a dugal ci kooku bopp yow bi tamit loo xam bul balaa c'est-à-dire tu sais yow man da ngay jiwaale xarit ak ku gis lu mu bëgg tey maa yow bokkul de déglu ba tey ñu ngi ci non xarit may ma léeg-léeg comme kii lu mu wax léeg-léeg nga am benn xarit da moom lu mu yéene boppam moom la lay yéene tey mën nga am sa problème ak sa jabar sa yow doo xam foo koy réglé ween problème bi doo ko sañ a wax sa yaay doo ko sañ a wax sa papa doo am kenn koo koy wax da ngay bloqué wu mais moom moo lay gis xam la ne la diw booy lan la lu xew tey nekkoo ci sa état doo ko mën a expliquer mais dina ruux ba xam léeg-léeg nga gis am na ay xarit ñoo xam ne ñoom ñooy déplacé dem ba si sa jabar di nga naan noo temps yi sama gars yi nekkul de lan la lu xew léeg-léeg comme te jigéen moom léeg-léeg dañuy di tax làmmiñ mu wax ko mais chaque fois moom mën na ñëwaat waxtaan ak yow conseil ne la yow yaay góor bi yaay def lii ak lii ba affaire bi léeg-léeg am na ay góor yu baax comme nu amee ay góor yu si waaw mais si côté jigéen ñi tamit c'est pareil parce que am na non jigéen ñi ñoo si ëpp sax bul ne c'est pareil quoi ñoo si ëpp benn affaire dafa am maanaam tey boo seetloo dañuy wax ne maanaam ñetti jamono mu am jamono bi nga maasel jamono bi nga weesu ak jamono bi ngay jublu ñun nag suñu jamono actuellement moo ñu tooñ actuellement yaa ngi doon wax ne comme nit comme buy waaje sëy li nga xamante ne admonétiser quelqu'un quoi maanaam di ko jox maanaam des propos yoo xamante ne pour ne ko boo demee teeyal boo demee na nga sëy boo demoo saraku jëkkër yi ngay fekk jàppaleen seen bopp boo demee cas bi nag fi mu amee mooy ñi leen di wax ne boo demee say xaritu jëkkër jàppee leen comme sa jëkkër loolu foofu la amee parce que jigéen ñi tey maanaam la majeure partie si ñoom maanaam yow bu dee ku góor ki maanaam da ngay jël góor jàppee ko xaritu benn bakkan moom mu jàppeelu xaritu benn jabar loolu circonstance boobu la tolloo mais nag du seen bon góor ñi xam nga lan la loolu yëpp day mel ni rek après buñ yéegee rek daf ñu yóbbuwaat ci yàlla quoi maanaam que ne jigéen lañ bindee noo xamante ni muslu si ñoom kese moo la mën a musal mais maanaam ku nooy bopp mel ni man wala ko xam ne du xalaat ëllëg dañ lay jaxase sa famille ñëw bëgganteex yow par la force après yow doo si mën dara te góor maanaam yaramam moo gën a neex yaramu jigéen góor bu defee fukk ñu wax si moom 1000 mais jigéen bu defee benn dañuy naan jigéen a sew rek yàgg nañ si quoi problème bi loolu la quoi je ne suis pas d'accord jigéen moo gën a sikkale
tey gis nga société bi ñu nekk. man dafa répondre góor bu doxaanee ba léegi. góor bu mais amee kii benn validé kay moo gën a sikk. non attends tey gis nga bu doon góor. bu àndaleeg sa xarit bu jigéen. dañuy naan góor la yàlla may na ko takk ñeent. wante jigéen. bu àndaloon léegi ak sa xarit. société bi yëpp da koy contre. dañ koy contre ñëpp a koy. te kon jigéen ñi moo ci gën a am problème. nag li ñu interdire ku jigéen ki. c'est moom ça lañ doit être interdire valable ku pour góor ku góor ki. ki mais boo moom gisee lañ ku jigéen moom la ñuy gën a interdire ku non ci blâmer. ku jigéen ki la gën a ñaaw sax. mais man tontoogoo sama question parce que Ban dama la question? ni dama la ni. mais yow animé au débat bi kii mooy animé. nga may posé question non posé. non si biir attends si mais biir attends, débat bi. tey waaw waaw léegi parce que question dafa la am posé. défense la. booy def. moo tax man. ma laaj la en tant que yow. fi mu ne fi nga toog nii. yaa fi représenté tous les góor. waaw mais moom moo ma war a posé question. Non, mais non, attends moom- tey sànq. qu'est-ce posé na la benn question. Cheikh, bu ban question intéressant. Cheikh man dama dégg. Cheikh dégluwaat fii ma amul question fi bi amul tey loolu. Xam nga amul lan fii la? kii Waa wala léegi débat la. léegi bul man daw. je Bàyyi reste mu à l'écoute posé quoi. la. débat Léegi la ban question nga ma débat bëgg a la posé. waaw. donc te man awma beneen góor bu ma mun a woo tey di la ko laaj yaa fi toog donc yow laa laaj waaw léegi je dama reste à leen ne l'écoute. jigéen boo xamante ne nii tey day def naka su dul noonu du jëmmam rek mais góor la koy defandool jigéen bu mooy yàlla bu nekk góor nga ko àndal waaw léegi xam nga loolu maanaam boo ma waaw. mënee baal. bu dee jigéen dafa bon ba jël jëkkëru jàmbur bi mu ko jëlee kan la ko jëlandool pourquoi pas bi jigéen bi nangoo góor bi mënul bañ pourquoi bi jigéen bi bañee xaw ma nu ñu koy waxee te bi jigéen bi nangoo góor bi bañ bu góor bi nangoo jigéen bi bañ mos nga gis kuy ñaan ba pare di bañ ku góor ki maanaam ku góor ki moo ñaan ba pare nan lay bañee mu ngi mel ni directeur bu yor cachet rek gis nga jigéen boo gis signature la yor mooy signé ñu embauché la mooy wala mooy désigné maanaam ñu bañ la kii Cher. maanaam jigéen ki moom ngay ñëw ne ko yow sa jëkkër xoola comme ku mel ni Yaa man ngi xas tuuti ci nii suuf nag. amul njëriñ exemple nga ne ko xoola seex nu mu mel kii loo koy doyee nangam bu dee jigéen boo xamante ne ngeen baal ma si bi boy town yi nga xam ne seen xel dara ne aussi maanaam amul une majorité spirituelle waaw moom loolu lay gëm comprendre nga mun na nekk xale maanaam daanu ci piège mais bu dee mag téye maanaam da nga am malchance pour loolu mën a bañ a en tout cas mais bu dee koo xamante ne xamul lu dëkk bu riir loolu lay jàpp après yow da ngay tëdd si ngoon si mu lay xoole ay bët lii yow yaay comprendre nga ni kii am na ku jaar si suuf te fekk sa xarit la. gis naa benn bu ma jaaxal mooy ni que tey sa jëkkër day am benn xarit bi taxaw lool rafet mel ni mu war a mel. xarit góor sa jëkkër waa moom day am xaritam bu góor mu taxaw mel ni mu mel yow ku jigéen ki yow tam nga am sa benn xarit bu jigéen léegi ku jigéen ki day ñëw gis sa xaritu jëkkër mais gis nga bëggal yéenewu la lu baax yéenewu la sa sëy bi mais ngir yàq ko day xool ni que amul nu muy jaar nu dul tàqali la ak sa jëkkër lu muy def mooy dem ni la yow de sa xaritu jëkkër bi coofe na de dafa rafet de xanaa xooloo ko boo ko ne non man xool ma ko sama jëkkër nii mu ne la déet kooku dafa rafet doo ma ko jox ma géré ko nii di la dugal nànk-nànk di la waxam léegi tamit nag ku góor kooku fekk mës na dugg ci suuf nga ñëw wax ko sa meilleur ami rek sa soi-disant meilleur ami la lay tontu ne la kooku dafa rafet de dafa def nii parce que tey am na da nga am benn xarit bu jigéen léeg-léeg xarit yu jigéen ñoom ñooy dugal ñu seen moroom yi ba ñu tas seen sëy dañuy dem ba ci digg ba soo regretté parce que da nga am benn xarit bu jigéen bu lay conseil yenn conseil sa biir sëy moom rek mën na tas sa sëy loolu am na parce que ñu si bëri tey benn soo amee jëkkër yéenewuñu la sa jëkkër bi soit sëyuñu wala ñu gis sa jëkkër nekk koo xam ne am na fu mu la teg ñi ngi gis ni mu ngi lay toppatoo mu ngi lay defal lu ne nga am àndandoo boo xam ne peut-être am na jalousie boo xam ne buggul loolu am mais man fi may waxee dañu desee mat benn côté te du ñëpp mais nit boo matee dëgg waroo may nit sax muy xarit ak ku ma mun a doon buñ la buggee yàqal wala ñu lay dugal ci yenn détails yi war nga xam ne kii li muy gas bu sottee kàmb la boo xam ne tey yow yaa ci dugg ndax ki lay bàyyiloo sa jëkkër amaana tey billaay wallaay taala su amoon occasion bu mel noonu day ñëw toog sa place et c'est vice versa Cheikh day am góor yu mel noonu tey exemple ci ku góor kii wala waa ku góor da ngay am sa benn xarit bu góor yow mu lay naan sa xaritu jabar bee de dafa mool de dina naan sa xaritu jabar mi nii ak nii dafa def nii ak nii ñoom léeg-léeg ñoo lay dugal ba booy commencé di naan non sama jabar doy na ma yàlla bu ñu la ci tegal ne la góor xanaa yow doo góoru yàlla te góor yi yàlla autorisé na la kan jabar doo góor non man defe naa comprendre maanaam yow da nga ne ku góor ki la ñuy wax ne sa xaritu jabar ça veut dire par exemple yow tey mun nga takk sa jabar
sa jabar am benn xarit bu jigéen waaw. yow tam nga am sa benn xarit bu góor sa xarit bu góor bi muy ñëw ci yow di la naan sa xaritu jabar dafa rafet dafa def nii ak nii waaw. moo lay dugal ba booy commencé di ko naan di ko arrêté di ko naan non non man sama jabar doy na ma xaritam yi du ma leen xool léeg-léeg nga gis mu ne la yow xanaa doo góor waaw, xanaa mais yàlla dans mayu ce la cas, 4 dans ce jabar cas, parce que dans am ce na cas. xarit yoo xam ne ñoom ñoo lay yàq mais si dans ce tamit. cas ce n'est pas une défaite ce n'est pas une faute pour yow nga nopp sa xaritu jabar loolu ça dépend nopp ko pour lan nopp ko ngir di Nga génn ne ak du moom defet. déedéet maanaam déglul dam la ne nopp maanaam question bi may disale quel mooy que soit nopp. waa déglul rek maa ngi ñëw dam la ne maanaam nopp ko ngir def ko jabar wala nopp ko ngir ne bu samedi jotee ñu ànd ay si plaza ou pas ngay wax mais nopp parce que ngir def nopp ko jabar man tamit nopp daa am benn direction baax na si. déglul jàpp ma ne benn baax déglul. bien vrai que nag nopp la araamul. wax bu doon tax ma ne mbaraan ma ne góor buy mbaraan ray koo gën ci moom jigéen buy mbaraan ray koo gën ci moom mais bu nopp dee sax la fekk d'accord ne nga. parce que man man li ma gëm man mooy dama sax- yaakaar bu dee dafa nopp sax salte d'accord nga. waa voilà moom laa wax moom mais peut-être man moo ju Ndioufa man dama yaakaar loolu dafa salte même bu dee nopp bi déedéet dafa c'est sincère déglu dafa salte sa chaque xarit amour la a une direction bien déterminée gis nga amour bu ne tey mënuma comprendre yow nga may gëmloo ne tey su ma amoon sam benn jabar mu am xarit ma xam ne xarit bee ko gën a rafet fuuf nga ne du ma ko ay nopp loolu boo ko teg déglul moo tax li ñuy wax nopp di li leen ñuy wax wax nit ci góor yi déglul sa mbaa ji déglul Non, gis nañ non, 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 fi gis nañ fi waa maa ngi Non, ñëw non. maanaam gis nañ fi koo xamante ne déglul rek Cheikh ma bul wax encouragé waa gars yi. déglul maa ngi encouragé ñëw gars yi. c'est-à-dire xam nga man mënuma comprendre benn affaire nga animé sa émission moom mu ñëw comme invité su may wax doo leen xaar ba ma su ma daane loolu doo leen xam sens bi may waxee waaw waxal yaa ñu ngi ngi lay comprendre? déglu xam nga man fan laay waxee dam la ne chaque amour a une maanaam a une direction bien déterminée je m'explique mooy pour dire que maanaam nopp dafa bëri façon gis nañ fi tey nga takk jabar nga takk jabar de nga dem nga xam ne moom nga noboon amatoo ku dul kooku nga jékki-jékki mu génn àdduna ñu jël rakam may la ko loolu amul am na nga am na. deuxième chose je m'explique tey gis nañ fi koo xamante ne am na jabar muy ànd ak xaritam ma am sama jabar j'ai le plein droit ma am sama jabar muy ànd ak xaritam ma xam ne xarit baa ko gën a rafet xam ne xarit baa ko gën a jongama xam ne xarit baa ko ëpp diine ma ñëw ne ko nopp naa la mais nopp naa la fan la jëm c'est une direction boo xamante ne mun na dem ba doon sama soxna mais nag du doon nobel boo xam ne nobelu ñàkk fay daal pour man nag nobelu ay pour booy man Dakar nag dooguma la nag loolu- mais Cheikh loolu- Cheikh dëgg yàlla. daaneel waa léegi dam la ne yow da nga tënku ci alxuraan ne dafa aram am déet wala parce Déedéet, que bu dee araamul. waa léegi araamul mais araamul, Cheikh loolu mais mais dafa Cheikh rafetul. bu mais dee daane lépp nga lu sax al- d'accord mais yow. rafetul. dam la ne Rafetul. lépp man daal xam nga lu may c'est xool pas joli. peut-être yéen mun ngeen xool rafet naa rafetul mais man sama Ba pare- sama domaine ba de pare man xam nga lu ma si jaaxal Cheikh li mu wax. ok mais Cheikh soo amee sa soxna ba pare après yaa ngi xool ne xaritam peut-être moo ko gën a rafet moo ko gën a jongama après yooyu ngay xool pour jéem a rabaisser sa jabar mais du noonu. mais quel que soit yow relation bi nga. foo fàttali moo ne te ëpp ko diine yow bul xool fi nga xam ne boo ko waxee ma daanu ci samay argument dama ne te mu am diine tamit wallaahi loolu yi ngay rassembler yëpp mun na nekk si moom. gis nga yi ngay wax yii nii mais ci da ngay plateau xool bi ni. la. wante da yéen ngay góor xool yi ngeen di xool ak ki nga nekkal yow sa nawle la. te bu mu la gën. waaw bu mu la sa gën a soxna. gore surtout tey moo tax nga xam kii. te amaana tey. sa diggante moom. yegg ngeen fi ngeen xamante ne nii quel que soit bu amee benn xarit ak bu meloon ni urnu ay ni yow war ngaa mën a wàccee say bët xool feneen. du loolu sax ma Non, jàppal non, la non, ma non, jàppal la ma jàppal la War nga tey xool feneen. tey mun na fekk moom ak xaritam am na ay jaar-jaar yu ñu jaar yoo xam ni ñoom ñaar am na ay secret yu ñu xamalante ku siiwaloon sa morom yàqal ko tey yow amoo koo koy jël ngir wujjalewu ko ku dul kooku ndax kooku day mel ni da nga yàqu àddina danga koy bu yàq, fekkoon voilà. yàq defoon na dara déedéet yéen fekk selon xarit- ni ngeen jëlee au affaire fait Cheikh ci benn côté tamit dafa salte waaw parce que déglu boo rek xoolee déglu la sama xam xarit nga xam nga man su ma la laajatee question boo si tontoo del jàppale nga tontu parce que daa am lu mu tontu lu am importance moom nee na loolu alxuraan balaa ma ko nan la nga la lay wóore ne alxuraan d'accord na ci li yow nga ne dafa salte mais c'est que da en ngay tant que xool sama musulman xarit aussi moom waxul. non dafa ne dafa tontu. salte yow da nga ne alxuraan non salte bi. non man salte d'accord comment naa si salte bi de. waa léegi yow lu alxuraan d'accord nga ne dafa salte ci alxuraan ñun ñëpp ci comme d'accord ça Cheikh da nga déggul. non dégg naa la da nga comme ça fan laay waxee. waaw fi nga ko dama la comprendre ne boo diine daganal na ko. waa léegi après yow après yow diine nga bëgg- daganal na ko. mais ak mais ñun ñëpp rafetul. d'accord nañ diine jëf bi daganal na ko déedéet baax déglu ma waa déglu ma buñ la nee dafa salte par rapport ak sa jabar. ni nga mel ak moom. yow waroo mën a jël tey yow man dinaa am sama xarit. soo ñëwee ci yow la ñuy waxtaan yow loo ma def mu naqari ma moom laa koy diis. problème bu ma am ak yow bu ñëwee. pour ma jooy moom laay woo. waxanteeg moom. muy jël samay problème yëpp xam ko ci yow. mais kooku di nga ko indi muy wujje ak man. waaw mais Cheikh, defet la. waa déglul mais defet la. waa déglul xam nga nit il faut nga nangu ne maanaam le fait
yàlla ne am nga droit à 4 femmes. daf la indil ñoo xam ne daf la ne ñii bokkuñu c'est des cas exceptionnels. ñi si bokkul nag li mu ñu ne maanaam xarit bala am déet parce que il faut ngeen def attention xam nga yéen li leen sonal d'une part. mooy buñ ne diw mu ngi nopp jabaru xaritam. maanaam xaritu diw mu ngi nopp maanaam xaritu jabaram xam nga yéen pour lan. yéen a ngi gis maanaam nobeelu bu samedi ñu dem fële Pointe de Sangomar bu samedi ñu ngi dem place de fële man loolu taxumaa jóg xam nga tamit man du ma góor boo xam ne dafa ñàkk fula wala dafa ñàkk fayda li nga xamante ne xamoo fan la yàlla di roofee maanaam mbëggeel ba ne la diw lay doon loo si mën lan nga si mën parce que tamit déglul léegi xaaral ma nag am na yu nit mën a éviter gis nga man daal samba gis xëy rek yow takk léegi xaaral ma may la benn question ma laaj la ko léegi bu fekkoon tey xam nga yow léegi nangul nañ la ni léegi en tant que góor am nga droit nopp sa xaritu jabar déedéet nay leer parce que doo ma jaxasee bu fekkee boo ne en tant déglul man doo ma jaxasee nit non man li la dafa leer man doo leen ma sorox soroxee quoi déglul yéen fi ngeen di yóbbu débat bi dugg nga ne rumba yow débat yi nga indi non déglul rek man li ma la wax dafa leer bul ma waxati ne di nga xam nga boo nee nopp man dama la li ma dafa leer yow yaa wax le mot nopp mais dama la ne bëgg man sañ naa gis sama xaritu jabar waaw man ma ñëw waxtaan ak sama jabar ne ko wax dëgg diw parce que tamit koo fi nobul ngir fësal ko di nga ko nobal ngir maanaam ngeen di dox si suuf mu doon nobeelu suuf te doxuma ci yooyu parce que tey déglu rek bu suuf beeg bu kaw waaw déglul dama ne wallahi azim billahi pot am na jigéen yoo xam ne dañuy gore ba xëy dee am na jigéen yoo xamante ne gëm nañ ne li yàlla wax lay doon ba àdduna di tukki am na jigéen yoo xamante ne yéen ay diisal mbëggeel ay non sama xarit ñu bokk kër ay bokk appartement ñoom lijjanti wuñ loolu yéen la sonal quoi thème bi ñuy wax ni man dama ko teg bët wallaahi dama ko teg bët ñaari copine yoo xam ne daf ma interrompre bàyyi ma posé ko sama benn boo question ñëwee da ngay fekk kii ci lalu kii da ngay tellement nii lañ def ndekete billaay wallaay taala ndaw si suuf mu ngi jël waa ji à 100% te problème bu amee dafay ñëw expliquer ko xam nga lu ma la wax ko ndaw si déjà moom dina xam point faible xarit bi jabar ji par rapport ak ku jëkkër ji doy waar yow li nga expliquer am bi du benn ankay xarit lay moom jël lay wax xam nga man su ma la waxee ne am naa droit nob sama xaritu jabar xam nga nag dans le cadre débat bi non léegi may ma poser la dans le cadre du mariage laay wax ak ñu dem ba mu mën a doon sama soxna te loolu nëbbu ma ko kenn parce que sama xol moom léegi may la ma poser Cheikh benn question léegi Cheikh dama la bëgg a poser benn question par rapport ak li nga wax xam nga lépp lu mën a daanu seen kaw mën na daanu suñu kaw léegi par exemple yow tey ku jigéen ki mu sëy si kër gisul lépp lu mu doon xaar ci yow mu gis sa benn xarit bu góor comme ni nga ko waxee rafet na moo la gën a rafet jullite na ak xaw ma ñaata qualité nga cité 3 la woon mais fàtte naa 3e mais ñaar yooyu laa jàpp jullite na rafet na mais tey moom tamit xolam bi jël nopp kooku léegi yow à sa place en tant que ku góor ki sa xarit la sama analyse sa proposition yow na sa xarit la ku góor ki sa xarit la sa jabar waaw li mu doon xaar ci yow gisu ko wala boog gis na lu gën ci yow mooy mu gis na ko ci sa xarit léegi nag xolam bi mu jël ko yëpp jébbale ko sa xarit bi léegi nag waaw loolu cas boobu noo ko gisee xam nga lan la yow c'est-à-dire sa question bi pour mettre ma en mal avec je ne te mets pas en mal déglul non déglul rek man xam naa moom xam naa fi muy ñëw de déglul non déglul man dinaa ko yow ba nga ŋaangee rek ba nga ŋaangee déglul rek sister gis nga sa mbokk mi bi mu ŋaangee rek laa xam direction de questionnement am quoi man xam naa li nga bëgg mais non déglul man dinaa la parce que moom man dama gis même avant au début de l'émission avant ñu kii da ngeen commencé naan non tey du yomb li ak lii man gaa du yomb ci man billaay kenn complot la c'était juste pour waxtaan rek mais kenn complot waaw maa ñëw mais daf ma moom un peu de diplomatie da nga ma laaj da ngay bàyyi ma répondre question waaw déglul rek waaw déglul rek déglul man maa ngi ñëw man doo leen yëg sama kaw boppa bi pour ma dugg fii ma dugg ci benn coin après ngeen jàpp si loolu non du ma ko def tontul waaw dama la wax ne gis nga sa thème émission bi xam nga gàgganti naa la sànq ma ne la c'est un peu mal libellé ci boo ma ko baalee da nga waroon wax ni ñaari góor yi nga xamante ne seen jabar xarit rek dañuy nobante mais bul wax ne góor yi dem nob seen xaritu jabar loolu entre parenthèses la deuxième chose gis nga thème bi
te mu néew yi la néew parce que képp koo gis nga am jabar néew déggul waaw néew yi de waaw c'est pour les morts quoi maanaam képp koo gis nga am jabar Cheikh du dem képp koo gis nga waaw déglu rek maanaam képp koo gis nga am jabar ah di sëyax koo xamante ne dafa am jëkkër wala ñaar ñu yow boo amee jëkkër man ma am jabar ñuy gisi suuf di kii maanaam charia dafa ne fu ñu jàpp rey leen kon am na ay néew yoo xam ne ñu ngi dox ci dëkk bi bëri na loolu dafa araam mais dans le cadre que vous parlez maintenant du benn c'est pas pareil yàlla ak yaali la Dubaï ak Barça la quoi du benn maanaam tey man ku su ma amoon jabar tey jabar bi ñëw gis sama xarit nopp ko foofu néew buy dox la parce que teggi na war ma islam teggi na war ma charia parce que munul fexe boo ñu takkaat ko parce que maa jëkkëram mais man j'ai le plein droit ma gis jigéen nopp ko parce que mun naa ko takk mën nga mun naa ko parce que góor nga parce que mun nga am ñetti jabar parce que mën nga mais fi nga dugg noonu du foofu da nga xam déedéet non dafa fi juum affaire bi bokkulee dafa juum mooy daf la wan ni moom l'islam may na ko mu takk ba ñeenti jabar loolu nag foofu laa ko bëgg a dugalee parce que tey góor ñi ñoom dañoo jàpp à chaque fois boo waxee ñoom bu ñu amee jabar rek xas war a nobaat keneen rek foofu la ñuy jàpp dañ fay téye bu mu dëgër yàlla may nañu 4 jabar suñu mbëggeel suñu xol du ñun ñoo koy diriger mais pour ku jigéen ki xolam nag xool ku jigéen sa ki xol nag diine moo ko tënk déglul rek sa xol boobu déglul gis nga souvent bu ñuy wax des projets de société comme di wax des discussions boo xam ne ça touche la population il faut un peu considérer l'aspect de la religion quoi gis nga diine boo ko jëlee comme mu doon sa barrière limitrophe rek non gis nga bu ma leen diine moo comparé tënk ku non jigéen pardon ku jigéen lan lay dugg si néegu bu sëy leen arrangé rek la ñuy indi diine déglul non écoute déglul pardon lan mooy tax booy sëy ki gën a màgget ci kër gi donte amul jot peut-être donte daa feebar day ñëw ni noonu ah sama doom boo demee muñal xam nga lu tax mu ne la muñal xam naa ne jigéen xel bee sob bu demee foo mu gis xaritu jëkkëram jéem ko nag mais dalay naan muñal diine moo la tënk déedéet mais bu dee góor déglu ma Cheikh pardon gis nga boo gisee ma jox la exemple boobu nga ni kat pour nga ressentir mettit ku jigéen bu muy ressentir ni yow boo nobee xarit gis nga tey sa jabar bu noboon beneen góor yow da nga di nga génne loolu diine daf ko rëbb pour ñoom non yooyu moom toog non bu ma dox bu ma dox non wallahi azim toog wallaay toog non non may ma bàyyi ma ma pare gis nga tey di nga génne suuraat yëpp ni daganul di nga tax ba société bi yëpp dinañ balaame ko ci non non may ma thème bi daf ko waxee ci fànn bépp déglu ma bépp ci boobu ci dinañ loo balaame xam ku ne jigéen rafetul ci couple ou bien ci Njuufa. ñaar ñuy dencante Njuufa. mais ci jigéen la gën a déglu ma bon xoolal ci jigéen la gën a bon pourquoi jigéen rek non si dam la ne jigéen nattu première ci jigéen mooy li ko tënk dafa bëri li ko tënk jigéen mënul am ñeenti jabar comprendre nga jigéen mënul am ñeenti jëkkër mais gis nga loolu dafa metti au fait naturellement dafa metti sa jëkkër takk sa meilleur ami du coup tey nit ki ku nekk man yaakaar naa ci sama point de vue loo bëggul ñu def la doo ko def sa keneen morom parce que loolu tamit boo leen ci jëlee religion bi teg ko dama ne la. ngeen ne non non moom waru koo am fekk ni góor ñoo ngeen xam ne ne religion may na dara leen ko, jaralu mais leen est-ce que yéen a ngi calculer def lu nit ñaaw ki loolu muy sànq? am na góor ñoo xam parce ne que sa dara meilleur jaralu ami leen en plus ki ngay foowal kaf di ko wax say secret di ko wax say non, ni ngay ñoom- dundee sa sëy bi lépp metti ci kooku ñu war Cheikh ñu Cheikh war ni ma man je pense gisee que loolu mooy da ngeen trahison di la jiital seen xol de jiitalal sa seen xol nga bëgg-bëgg xool comment nañ jiitale suñu non parce que non damay parce que calculer ni comme li que mu kon wax yow noonu. trahir nga sa li mu sa jabar expliqué ne moom dara daganul pour tey mu mën a gis xaritu jabaram di ko labat ci suuf ba pour takk ko daganul daga astafurlaa xam nga- mën na ko def wax naa la ne la bien vrai que mën nga ko def parce que sa diine terew la ko mais dafa am loo xamante ne même bu la ko sa diine mayee sa ngor moo la ko warul may waa déglu parce que di nga nekk yow foo bàyyi ngor waa déglu di nga nekk ak sa nawle si biir kër gi doo nangu mu gën la gore mais di nga xam ne lii boo ko laalee même loo ko bëgg intouchable la war a doon si maanaam yow yéen ni ngeen di argumenté man xam nga la laa si jàng pour dire vrai yéen mun ngeen pousser nit sax muy def takku suuf quoi xam nga lu tax parce que dëkk boo xamante ne waa déglul na beneen déglul man maa ngi ñëw dama ne boo leen bëggee di jëriñu ci li may wax waaw. su ma nee salaamaaleykum bàyyil ba ma noppaleeku mu ngeen xam sama direction de débat mais su ma waxee daa am loo xam ne gis nga débat daa am ay idées secondaires ay idées primaires man li ma njëkk a joxe noonu la da ngay bàyyi ma argumenté ko mënoo ko dégg pourtant bàyyi nañ la nga daaneel déedéet da ngeen ma yuuxu da ngeen ma yuuxu non daaneel nga côté boobu ñun dañuy tontu kay tontu bi moo pare waa déglul bàyyi ma ñëw dam la ne mun ngeen pousser nit mu def takku suuf je m'explique xam nga lu tax dëkk boo xamante ne waxuma la gouvernement bi kër diina yi xale yeeg mag ñi tey di nga dugg ci kër mu raar nga gis si koo xamante ne
def na takku suuf xam nga luy takku suuf parce que xamoo foo koy waxee foo ko wax ñu jéppi la foo ko waxee ñu ne jaay nga sa ngor parce que da nga am sa xaritu jabar dem nobbi ko te xamoo foo koy waxee comprendre nga maanaam nga ne ko ñu ko dem utal ko kii di sëyax moom di dem yaa ngi comprendre doon na sa jabar légal na mais nëbb nga ko nit ñi mais dans ce cas boo leen ma bëggee gëmloo ne maanaam man awma fi nit ñi di defee loolu lu bon loolu man su ma amee option ma ne man sama xaritu jabar bii nii dama ko nopp te dama koy fësal parce que nit ku yi def lu baax fësal ko yéen ngeen ne da ngeen ma siy génne xanaa da ngeen ma bëgg a pousser ci ay takku suuf wala di nobati suuf Cheikh ma nangul la man am naa ci benn côté droit gis lu baax fësal ko mais yéen ngeen ne du fi amee Cheikh ma nangul la ci benn côté man nangu naa tey nga gis non il faut nga xam ne gis nga xol affaire xol dafa garaaw ok waa d'accord nangul naa la wala may ma nangu nangul ma man tamit le bon sens dafa am nit wallahi azim dara terewul tey ma am sama xarit sama jabar maanaam sama jabar may gis xaritam di ñëw ma xeemem ko léegi ngeen bëgg ma noppee ko deewaale ko wala ma koy jël ci suuf dama koy wax li ne sama xol mais léegi mun naa ko wax nag sama jabar ne du fi amee ma ne kon yow demal nga man li ma gën a contre mooy moom buy jël xaritu jabaram xarit ba kay accepté sax moo gën a yées lu mu wax d'abord xarit bee gën a yées man du ma nangu loolu man sama ngor sama deret mayuma ko waaw dama ne mayuma ko diine mag ngor diine mag ngor diine moo mag ngor Cheikh bu jaxase ngor wakaam fii la yem dégul leen dama ne diine moo mag ngor gis nga boo bëggee indi yooyu da ngay sonn dam la ne li gën a garaaw yonent bi ay meilleur ami wam dañ doon jël seen i soxla di ko may li laay wax débat bi yeggul foofu non si parce que yeggul foofu ndax ñun meluñu comme ñoom ñi ngi roy nag mais meluñu ni ñoom mais ñoom lañuy roy kam mooy li ma la wax sànq bu xasee ba nga dugg ci domaine boobu dinañ la génnee suuraat yeeg tawhid yëpp dinañ ko teg ci table bi ngir jox seen bopp dëgg bi mais gis nga bu doonee la place de la femme xam nga Cheikh lan la moom la def lu nañ contredire la c'est la vérité mais rafetul Cheikh nangul loolu mais Cheikh li ma bëgg a wax yow da nga jàpp ne lu rafet la loolu li ma bëgg a wax beneen affaire li ma bëgg a wax yàlla de moom lenn la am yow nooy xoolee sa jabar si bët boo defee waaw yooyu déglu ma rek xam nga faute bi atuma lii tax muy jóge si yow chaque jour du ma leen ko ne ba dinaa leen ko wax parce que dañuy waxtaan dam la ne maanaam boo gisee chaque jour yàlla lenn la wax am ngeen 3 à 4 femmes pare ci mais ku jigéen ku si góorgóorlu di yàq à temps di togg warga à temps te sa làmmiñ wàññi mbootaay yi yaa ngi comprendre fan la sa jëkkër di gisee sa xarit ba koy parce que sa xarit mbir mi du rafet jonge la mbir mi du rafet ki gën a ñaaw ci jigéen ñi mu ngi Cheikh du mbirum jonge bu dugg ci détail jonge non dam la ne nit mun na jonge ba jonge bàyyi fa jonge jóge te wallaahi doyu leen loolu yow li nga tuddee jonge la mais jonge bi olof xam bés boo ko amee nga doon jigéen waay Cheikh ñun ci dëkk bi lañ dëkk waaw Cheikh fii lañ bokk fii da ngay gis koo yow xamante xamoo fu ñu la jëlee ba billaahi wallaahi taala nekkul loolu mais gis nga man da ngay gis koo xamante ne ni bëggul jëkkëram xiif du mar du sollu salte du lépp lu muy xëy ci lu neex jëkkëram lay def te bu ko fi naree ne ñukk di xooli ji leneen lu ko gën a gis ngeen yéen doylu moo jafe ci góor nga baal ma dafa metti si ñoom doylu moo si jafe doylu wuñu ci dara loolu wax ko pléonasme la sax wax ko répétition yàlla bi ma ngeen xamee waxee ne ñeent lañ leen may bien vrai que dëgg la mais ñeent yi pourquoi xarit mais mën ngeen ko amee feneen fu dul seen xaritu jëkkër bu leen jéem a ut nobante bu leen lépp loo gis ca début ba la Njuufa may ma waaw looloo gis ca début ba la man tey en tant que jigéen nangu naa sama jëkkër man de ku nopp sama jëkkër ñëw jël ko ba mu takk la non ma bàyyi la ak moom dem man nangu naa man en tant que jigéen sama jëkkër bàyyi la ak gisee moom beneen jigéen waaw feneen takk ko kon man li ma am doyu la kay amul benn problème yàlla may na ko ka mais gis nga le cas que mu jël sama meilleur ami sama xarit wujjante koo xam ne arme yi mu yor ci yow clé yi mu yor ci yow chaque jour du ma ko nangu il faut ngeen comprendre leen Cheikh ba ñu bu ñu wujjee leen de ne diggante bu ne yàlla bu nga ko takkee ca ësal xaar leen ci que ne mun waxuma la sa xarit sax mais lu raw sa xarit sa jëkkër mun na ko gis nopp ko nee naa leen fi ngeen di gisee nit di sëy ba faatu ci kër ñu ne nañ ko maye rakk ja loolu bawul xarit du une convention boo xam ne c'est universel dañ ne sa jëkkër mais Cheikh li ngay wax nañ ko may rakka ja rakka ji gis nga sax ba ci côté boobu diine moo ko daganal mais wallaahi rafetul waaw léegi xam nga man tamit wallaahi rafetul peut-être te gis nga góor ñi côté boobu rek la ñuy waxee religion non pour ñu lay seetaan waaw man tamit mënu ma comprendre à tout moment peut-être nañ jël côté ñu bàyyi cadre diine di si jël exemple man mënu ma comprendre ñuy débat yow nga ne maanaam diine rafetul maanaam moo ko dagal mais rafetul amul lu diine di daganal te rafetul amul non li rafetul mooy sa digganteeg nit ki
mais terewul diine daganal la loolu nit diine dina daganal dara ba pare nga xam ne yow boo ko defee di nga met nit ki amaan ngay sóoraale loolu éviter loolu du teree lu dagan la yow loolu nga nanguwul. Cheikh da nga bëgg rek li diine daganal loolu moo war a ne. xam nga souvent xam nga yéen def seen toofi indil la diine war nañ am kat xam nga yéen seen problème lan la loo koy jàppee sa rakku jabar loo koy jàppee du sa rakk bi nga comme sa rakk bi nga bokk ne rakku jabar te du mun naa ko ne séeri boy nga naan sa rakk man nag pare na gis nga nag góor yi du fa judd ñii kenn waru leen sóoraale noppante xam nga naa la benn affaire même cadre maanaam ci cadre aada boo gisee tey maanaam tey boo nekkoon sama jabar sa rakk même bu amee bu juddoo suba am benn fan su ma neexee ma romb ko ne ko séeri boy ndax xam naa ne bien vrai que sa séeri la au cas contraire mun nañ dem ba mu doon sama jabar déglu rek yàlla buñ fa yegg maanaam ci kii comme bu mu jéggi rek moom comprendrewul de yow boo nee sa rakku jabar chéri xam nga ku tax nga woowee ko chéri waaw mais sa soxna mais nekkul ne à tout déglu moment pour yaa ngi def sa xel kam kii mën naa nekk sama jabar loolu pour ma koy téye sama xel sax maanaam du débat boobu pour ma la ko mais boo dégg maanaam loolu dañ lay wax ne ay circonstances mun na dem ba moom ci sa bopp mais parce que ku fi baax boo faatoo wala ku fi baax beneen circonstance ñëw ñu gis ne ci famille bu baax nga bokk pourquoi pas yow ñu may la maanaam ki topp si yow am déet loolu ay cadre critères yoo xamante ne non xam nga loolu lu koy waral critère de rafetal la tey da ngay takk soxna yàlla dogal tey xaw ma da ngay takk soxna ki nga takk yàlla dogal mu gaañu bàyyi fi ay xale dañuy xool ni suñu demee takki ji keneen koo xamante ne jàmbur la indi ko ci biir kër gi peut-être xale yi mën nañuy subir loo xam ne day metti pour ñu yara léegi nag pour bañ a tas njaboot gi tey dina mel ni man ki ma bokkal ndey ak baay moom moo fi ne est-ce que xam nga li ma lay wax ñoom dinañ mën a rassembler xale yi dinañ leen mun a yërëm dinañ leen mun a téye ba nga xam ne du bokk ak jàmbur bi ngay indi parce que jigéen moo xaw a doy waar ci côté bépp ndax tey mën nga indi keneen mu ñëw du accepter xale yi te yow góor da ngay xëy liggéey doo ko xam maltraitance bu nekk xale yi di ko subir ci biir kër gi te yow boo ñëwee doo ko xam ndax duñ la ko sañ a wax ñu bëri dañuy éviter loolu moo tax ñu koy def mais tey ku sañoon lal bi nga doon fanaan ak sa soxna mais sa rakku jabar du ñëw nga ko fay teg même chose xam nga loolu buñ nee rafetul ci côté boobu la mais ñun jéemuñu dindi la l'islam li mu wax ne loolu non rafetul même bu dul cadre l'islam cadre jigéen kese mais des fois cadre nit laa lay wax ci waa cadre nit boobu comme bu nangoo ci nit laa lay wax léegi cadre nit est-ce que comprendre précisément jigéen d'une manière générale nit d'une manière particulière jigéen xam nga tey di nga gis xam nga lan mooy nopp naa la mooy nangu naa ne ñaaw nga salte nga maanaam nob ak bëgg waa déglul maa ngi ñëw nag bul ma di dagg su may argumenté quoi maanaam nopp naa la souvent nañuy def attention boo ko xesee wax nit rek dafa grave parce que wax ko nit ba pare dini waat ko loolu tamit erreur monumentale la quoi nopp naa la mooy nangu naa ne ñaaw nga rafetoo jiko siis nga salte nga mais bëgg naa la te yàlla tax man nag mënuma comprendre nga doon jigéen parce que yéen da ngeen foog ne rek sëy c'est dans le plaisir maanaam amul benn nattu lu ne dafa am ay nattu nag mooy nga nangu ne maanaam yàlla ni mu def ba jël benn gentleman maanaam mu gis la bëgg la yàlla def nga xaritoox benn nit est-ce que ngeen comprendre maanaam mu ñëw teg ko bët loolu beneen aspect la quoi loolu sa jëkkër sax yërëm ko ci loolu waxal ne kii topp na mbëggeelam peut-être man de bis ni ki tey sama xarit du tegati tànk sama kër déedéet waaw yow ndax kii mbubboo damay meg sama jëkkër mais xam nga lan nga warul maye ay sa non mais kii yéen a ko musal dafa grave de déedéet man li may bañ comme ñii di seetaan ngeen gëmloo leen ne man déglul man nag nit ku baax laa déglul rek damay seetaan dama déglu woon benn émission mooy bu doon daw 2STV mooy Mbayang émission bi mu daan def kër gi mu ci cas bu débat bu mel nii mu ne man sama jëkkër kenn du ko taajal añ maa koy taaj te maanaam bu ñuy tegee añ bi di lekk aussi du bokk ak kenn non loolu waxutee la rek ak ay xaritam ak yooyu waxutee la pourtant mun na ko def mun na ko def pourquoi pas yow même say xarit bu ñu ñëwee mais nañu am cas boo xam ne foofu la ñuy yem yow pour te man dama gis ni sax yëpp mun nañ bokk plate autour du table te du tere loolu yëpp ay yëfu tubaab la ay sama jëkkër du ma ko taajal añ ay sama xarit lañ ñem gis nga on est au Sénégal déglu rek non dañu waxtaan parce que tamit au débat bi am na solo muy neex mais tamit am na ay xale yoo xam ne peut-être ay mineurs lañu war a sëyi
am na ñoo mais xam ne Aïssatou ñu ngi mënoon seetaan. nañ dugal numéro bi pour ñu am ñu ñuy dimbale tuuti. waaw déglu rek. waa léegi may ma dugal numéro moom téléphone daa am may ma fu dugal mu- numéro téléphone bi numéro waaw, waaw, téléphone ok, bi dama- ok. léegi pour ñu bëgg a woo bëgg a participer ci émission mun ngeen ñu woo ci 78 116 82 38 76 118 116 82 38. waaw boo ma ko mënee baal dagguma la dama ne au delà débat bi lu muy neex yépp c'est un débat antagonisme maanaam débat boo xam ne c'est contradictoire li muy neex na yépp souvent dañuy bàyyi maanaam xel mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci ban côté am na mineur yoo xamante ne jàpp nañ ne moom lu mu wax kaamil la wala man lu ma wax kaamil la wala lu mu wax kaamil la ñu siy tiire maanaam ñu xam ne si ban société la ñuy nekk gis nga maanaam la fee du ma tegal sama jëkkër beneen jigéen du ko tegal reer du ko tegal añ wala samay xarit on est au Sénégal fii la Bamba dëkk fii la Alaaji Malick dëkk le bon sens moom moo am solo ci nit gis nga jigéen booy sëy te yaatu wax sa fukki junni xalaatu jëkkër du dem sax maanaam bay di xalaat keneen quoi loolu tamit il faut ñu bàyyi xel Cheikh man daal kii bu ma en tant déggee ni muy waxee dama jàpp ni ci fànn bi muy waxee nit war na mun a bañ a gis xaritu jëkkëram xaritu jabaram ba takk ko mooy Cheikh ci côté jonge ngay waxee waaw jonge mooy lépp mais parce que bu waxee nii bu waxee nii loolu moo fi manqué ay lépp bu fekkee yaa ngi koy def ñu koy gis kooku du mën a xooli feneen waaw kon da nga jàpp ni yow tey nit ki li muy def dafa des ba nga xam ne yow soo xoolee nii sa xaritu jabar rek sa xel day nekk ci ne kii est-ce que gënul jonge kii est-ce que nag moo ñu sonal est-ce que ma nangul la foofu ma nangul la foofu tey Cheikh gis nga am na yellee ay xarit mën nga ak ku sa jabar mën na am benn xarit saa yu ñëw sa kër saa yu ñëw seen kër day montrer la face parfaite day wane ni man nit bu baax la nit bu yiw la nit bu en fait bañ na ko ba sa jabar buy liggéey sax moom da koy jàppale di moom dina bale fom ba da ngay gis ne kii dafa bëgg kii dafa mën lii da koy def à la perfection ba yow sax julli bi waxtu bi bu jotee balaa sa jabar heure bu muy toog di seetaan télé léeg-léeg sax moom day jug di ko naan kaay ñu dem julli doomu ndey gis nga kooku mun nga ko takk ba mu dugg si ba si biir changé waat nag wala jikkoom dëggantaan bi léeg-léeg nag léegi nag foofu yow non seulement yàqal nga sa bopp yàqal nga sa jabar surtout sa jabar match bu ñu ne prix coup d'envoi am na fu muy tasee naa la benn attention de jabar nga wax jabar tey boo doon ñëw sama kër di jaay jonge di tricherie te fekk sama xaritu jabar nga su ma la bëggee ba takka la boo ñëwee marché bu ne day tas bu ma li nga ma doon jaay ba ma gëm loolu bu ma ko gisatul du ma la fase mais loolu yow l'essentiel def nga lu ñaaw li ba pare boobu day fekk trop tard parce que yàq nga sa digg lépp loo jàppee lu ñaaw mënees nañ koo rectifier parce que tey ñoom ñaar seen xaritoo bi déjà tas nga ko ba pare déedéet ça dépend ñaari wujju peut-être bu dee yow mi amul bañ a tas compréhension non dégg kon bu waxal ñaari àndandoo ya gis nga xarit lu ko tas yombul yow da ngay trompé en tout cas maanaam góor yéenay tas Cheikh waaw déglul yow mi yaa jaawale lu non bon yow yaay jaawale mënta xaritoo wujjeeg nit ci bennam néeg déglul rek loolu wujje xaritoo loolu mascarade tamit kese déglu ma. la image kese la déglu ma dama la ne yow da nga wax ne xarit ñaari bu la xarit teg lu la metti moo tax ma ne la xarit lu ko tas yombut yaa ngi comprendre te man lépp lu ma parce que góor tamit souvent ñun dañoo am ay xel yu na sax quoi souvent góor yi ñun ñoo koy def suñu bopp mais pour revenir parce que xam naa ne débat bi man maa dugg ci peut-être yaa libéré si mais ci fi ma dugg xam naa ne du leen arrangé arrangé wu ñu de non du leen arrangé parce que non fa la non dugg bi féete quoi fi mu dugg moo rafetul déglul rek non sujet bi wax naa la dès le début sujet bi sujet bu sensible la maanaam boo ko ñëwul doo si dem mais c'est-à-dire gis nga comme exemple ma doon góor sama xarit di ñëw di nopp sama kii xam nga ban côté surtout ma soldats yi ak homme de tenue yi ñoom ñoo si gën a garaaw li may wax ni c'est des révélations ñoom xam nga na la ñuy def maanaam dañuy dem armée ñëw xam nga ngeen baal ma quoi te boo demee armée foofu contingent bu ne maanaam mën nga gis 500 personnes yu ne exemple ñaari jigéen ñoo fay am quoi te souvent ay révélation la quoi c'est un peu sensible mais après ñoom dañuy am benn day mel ni si côté jigéen seen ressentiment day yokk parce que ñu ngi ci àll ba ay 6 mois buñ dellu see nag après lu ñu dajal rek moom dañuy tas ci biir town bi xam nga na la ñuy def dañuy ñëw nopp kii Aïssa exemple nopp la ñu génn 6 mois ñu jëlaat ñu paasante numéro bi dañuy paasante numéro yow mun nga doon maanaam mun nañ doon 5 nit yow mii ku jigéen ñun ñëpp fekk ñun am nga si ñun te doo xam ne ñun ku ne xam maanaam bu paree da lay centré kenn
dooma paas numéro lañ lay wax dañu naan dooma paas numéro après yow nga nopp kii léegi imagine toi kenn ki bu la takkee déglu rek maa ngi ñëw non dafa am dama si teg sama bët imagine toi kenn ki bu la takkee si 5 yi te ñoo doon ànd te ñoom ñëpp xam nañu ma ñëw ma jóge baaloo rek sama xel nekk ci jigéen ma dugg ci town bi fekk stage lañ tase ma jël numéro parce que comme man maa nekk policier bi nga xamante ne wala gendarme wala homme de tenue bi nga xamante ne man maa yor porte bi keroog nga gis ma grand doom may ma dugg xam nga rek gentleman bi lii lii nga dugg ma jël sa numéro ñu génn neexatoo ma passe sama beneen xarit imagine toi dernière bi kooku dem takk la mu invité ñu benn jour repas Iran Ndaw nee na képp koo gis bi ngeen di génn da ngeen doon ñamalante ngeen baal ma ko maanaam même boo leen sëyee sax boo leen gisee même chose ngeen di def quoi loolu tamit jigéen ñi ñoo si war a jël part de responsabilité quoi mais góor gi jël numéro bi di partager moom foo koy bàyyi waa góor gi natoom xam nga fan la jógee maanaam loolu du loo xam ne c'est humain xam nga part de Cheikh yow chaque jour Cheikh bu ngeen ñu doon Cheikh jàppee comme non, seen Cheikh propre sœur dama ne bilaay dégg leen ñu fa pardon déglul ñu fa pardon déglul non Cheikh waa déglu ma rek dama la ne Waxal. dañuy wax ne la beauté d'une femme fait comment dire la beauté Ay, ma laaj. waa déglul rek déglul maanaam jigéen daal mooy nation damay fàtte maanaam kii bi quoi adage bi na lañ koy waxee quoi comment ne maanaam jigéen mooy nation la quoi te dañuy wax ne maanaam guddi maanaam bëccëg li mu doon ci guddi loolu la jigéen doon ci góor tey góor bu ne mun nañ ko jàppee lëndëm mais boo amee jigéen bu doon jigéen bu baax nga am chance boo ko amul nag da ngay yàqu nga doon góor yi nii reetaan naan xoola jabaram bi moo fi gën a en tout cas bu ngeen doon te loolu rek yéen bu ngeen doon doxaani yóbbee buñ doon bëgg daaneel, jigéen mën comme naa seen jël. propre sœur Cheikh di ko def noonu mu leer la leen ne ki ngeen di di bëgg comme seen propre sœur ngeen ko jàppee yu bëri du ñu ngeen fa ko may def ma tey am na yenn man yenn yi duma ko accepter ci société parce que tey bu doon sama mag bu góor bu ma bokkoon ndey ak baay mu koy def jigéen du la man sama neex jëm bopp duma ko nangul ah moom laay wax ku jigéen ki xaw ma ko xamaanu ko mais bu doon sama mag bu góor moom laay wax léegi du ma ko nangu parce que dama koy wax carrément yenn yi dafa salte waroo leen ko def jigéen parce que jigéen boo xoolee jigéen nay sa yaay sa raq bi jigéen sa mag jigéen nel mooy yow xoolal société mooy lépp lépp. jigéen ñi mais dañuy am na mbubboo góor loolu, yoo mooy lépp. jugé wu ma la pardon Kii jugé wu ma ñun la ñooy lépp jugé wu waaw ma la loolu am na mais dama ne mais la non plupart pardon xam nga dañ ko réer xaaral rek jugé wu ma la mais am na góor yoo xam ne tey ñu ngi yàq société bi de manière que de manière boo xam ne tey jigéen ñi dem nañ ba amatuñu confiance ci ñoom dem nañ ba sëy bi sax léegi ñu bëri sawaratuñu sax dem sëy ndax dañoo jàpp ni tey mën nga sëy moo tax divorce tey- yu bëri di tey góor ñi dañoo daa am ay góoram ne mën nga génn ak moom mu comme ni nga wax sànq mu passe numéro am diw wala teg la dil boole la keneen wala ñu lay tëddee avant mariage bi mais la plupart bu ñu demee ba xool ci biir ku jigéen ki vierge la plupart dañuy gis ku jigéen ki la ñuy blâmer téewoo sa bopp takkoo sa sër mais bu mu koy def du moom kesee ko def mooy la moom kese defu ko de Njaaloo mais jigéen la rek plupart du ko ku jigéen waaw ku góor ki ku góor ki non pardon déglul ma dog pareegu ok ma dog demal léegi tey mais tey ku góor bu takkee jabar mu vierge mu ñàkk vierge doo dégg ku ko pichon te normalement dafa war a vierge nag ma nekk normalement dafa war a vierge pichon ni koy waxatee jàpp ji moom ay bi jamono yi non non man boo fi doon ut laa baanu xajar si góor nee na doo du ko ma am jàppale léegi lii non am ça sax bariwul dépend de. yow mais loolu sa ñun compréhension la kenn mais xam nga benn jamono affaire bi dama déglul ne rek boo fi doon ut déglul rek ci ñu bëri amul ci góor nga wax ci góor waaw déglul Am. déglul naa te la kenn benn du leen blâmer ci Déglul. société bi Ah. jigéen ñi lañ ñu parce wax que ñoom te ñoom takku daal lépp sëram. lu ñu def dagan na ñoom mais yàlla lépp lu ñuy daganalul def loolu daganal na ko ñu nag yéen ñoo yem benn atte ci l'islam non non atay du benn Cheikh kon yow war nga mun a mooy yàlla te man déglu ma déglu ma tey duñ dam la la teg ne daan dam la ne waaw. maanaam selon des écrits quoi maanaam li nga xamante ne convention religieuse la convention coranique la maanaam dañ la ne tey ki nga xamante ne waxuñ leen ne maanaam diw la ñuy may diw ca jàkk ba demoo leen ca mairie bi amul benn convention bu tax ñu mën a wax ne ñaar ñi dañuy sëy ngeen tase si benn meeting wala ngeen tase si benn baal wala si benn restaurant ngeen sëy gis na dans ce cas te ku ne si yéen dafa am jabar dañ leen war a rey quoi yaa ngi comprendre noonu la war a demee maanaam yéen a bokk àtte ci boobu mais kan la yàlla di weer kii ëmb la yàlla di weer ci àdduna mosoo gis góor bu ëmb kon dans ce cas yéen a si gën a sonn parce que yàlla daf leen di jàngal ne yàlla daf leen di jàngal ne bu nattu ñëwee yéen ay feeñ ne yéen seen ëmb yéen lay maanaam ëmb bi si yéen lay feeñ kon daf leen di jàngal ne responsabilité bi si yéen la war a ëppee mooy li ma la wax tey mooy bu ñuy heure tëdd bi bu jotee dañuy naan ko jigéen ki moo takkul sëram mais bu doon ko góor kenn du xam kenn du wax
mooy loolu li nga approuvé nga sax li ma wax. Waa léegi heure bii bi mu jotee ku jigéen ki encore. yow déggu li mu la wax mais sister kii daa mel ni déggul la ma dama la ne yéen a war a toog xalaat à 2 heures du matin déglu rek doo leen ñu jàppale ci côté boobu tamit lan ngeen def yàlla boo yaax góor boo leen tëddee yàlla suturaal góor ki yow ëmbal bi yàlla teg la ko daf lay wax ne responsabilité ci góor la li nga xam ne boo leen sàccee ci yow la ñuy jàpp yaay feeñ. mais léegi est-ce que yéen tam doo leen ñu ci jàppale côté boobu parce que tamit góor ñi tamit am waaw na góor yoo xam léegi dama ni ne ñoom jigéen mu ñëwoon ci ñoom sax dañuy bañ parce que Aïssatou dama ne ko góor bu dem si jigéen di ko doxaani yi parce que tamit des fois nga daje ko xam ne bopp bi dara new ci yaa ko si jigéen loolu ci jigéen bi yaa ko ëpp mentalité fuuf yaa ko ëpp lépp expérience beeg lépp yow kooku amaana tey am na nu mu mënoon sànkoo ba def loo xam ne tey lu muy regretter ci àdduna lay doon mais yow boo dee ku baax mën na ci bañ a yegg voilà mais mu bu ko loolu laa lay wax gën nag koo man daal gën koo dugal voilà tey bu côté doon boobu loolu la laa lay sa waxee propre mooy yéen ñu sœur war a jàppale peut-être est-ce que nekkul ne le Yéen sujet c'est que est-ce que c'est pas que maanaam góor yi jigéen ñi ñoo war a def attention ñu xool fan la ñuy orienter seen bopp xamul tax Sénégal laa dégg ku jigéen ku ne man bugguma góor bu am trop de diine wala kuy yar ay sikkim wala di incarner diine c'est-à-dire da nga siy jàng ne la majeure partie des filles ki ñu soxla kii saaga fii tey mu toog fii wengal kap def fii ay rasta léegi loolu nattu bi bu ñëwee kan lay dal ku jigéen ki parce que yàlla dafa la wax ne choisiral ki gën yàlla dafa la wax ne maanaam booy bëgg nit boo demee ci kër laajal ki fa ëpp diine booy sëy nga seex moom ku am diine manqué woo dara ku am diine da ngay tedd ba faw mais yéen jigéen yi soxla woo leen loolu soxla woon loolu mais tey mooy Cheikh diine gi ci côté góor tam bokk na si ndax des fois ngay wër góor boo xamante ne sax mais Cheikh yow sa jëmm yow sa jëmm yaa ko ëpp diine mais Cheikh tey da ku jigéen ki des fois ngay ut waajoo xam ne nga bëgg ko yow sax yaa ko ëpp diine amaana yow la sa diine wax yow yaa ngi koy respecté te moom ku góor ki te moom du respecté dara ay diineem te loolu loolu mais nga lan moo koy Cheikh indi dama bëgg jiital bëgg suñu xol yi toujours moo ñuy tooñ mais Cheikh dama bëgg nga nangul ma fenn man mooy ni que tey société bi nu mu mel certes dafa yàqu mais tey par exemple jigéen comme sànq am na fi nga ko waxee mooy jigéen ñi ñun am na ci ñun ñun jigéen dañoo fragile d'esprit am na yu bëri mun nga ñu cee am boo ñu ci bëggee am na danga ñu ciy am ñu ci bëgg ko tey mais pourquoi pas yéen góor yi ngeen ñuy soutenir ci parce que tey bu fekkoon ni tey góor bu taseeg yow mu doxaan la ba ngeen di génn mais mu dem à un moment donné boo ku jigéen ki bu bëggoon def dépasser yenn limites ku góor ki da koy recadrer waat comme bu fekkoon ni rakam la nekkal à un moment même bu dee copain am la da koy mot grand frère mot ko papa di ko conseiller même bu doon sol ñoom ñaar ñuy dem benn resto dara da koy ne bu ko sol yiiwul ci jigéen mais am bu na ko si sol couple am na ñuy def lool mais gis nga bu ñu doon yokkaat góor yu mais mel ku noonu nekk ak di gis-gis bi mu am multiplier ci yow ak li tax est-ce que du lu gën a mu baax bëgg ci yow est-ce parce que que bu du dee gën a yow baax tey da ngay tamit def loolu nit ki da nga gis ni yow da nga ko bëgg ci sa xol yow yaa koy protéger est-ce que tamit loolu gënul woon baax ñu waa dëgg gën a la def loolu xam nga gëm naa ne mosoo leen dégg ne góor du rëbb sooy jigéen du rëbb sooy ngeen di dégg yaa ngi comprendre kon dans ce cas ba tey pardon, luy yàlla moo ñu ko may waaw non waaw parce que pardon lan mooy rëbb sooy man sa wolof nag maanaam jigéen lu mu maanaam def comme jigéen du uti dara di ñàkk di ñàkk tey jii bu ma doon rëbb ne Cheikh mi dama koy am par force mun naa dem tey ma sooy demaat sooy mais bu continuer rek waaw fii laa koy teg noonu la fa demee quoi kon kon dans ce cas mooy jigéen du rëbb sooy kon dans ce cas kon dans ce cas à tout moment gis nga yéen si fànn yi yëpp il faut ngeen nangu loolu parce que nit ki boo nanguwul benn mbir pour ñu jox la solution du yomb parce que tey bu ñuy argumenté ngeen naan non jigéen yi du ñoom da ngeen di gën a réer rek te bu boobaa léegi da solution du nga am bëgg ñu ne lépp waaw ñun ok la léegi xam nga looy lépp def jigéen waaw. ñi la déglul rek déglul xam nga Ok, affaire bi lan nangu la dam la nañ. ne débat bu ne boo bëggee maanaam bu ñu wutee solution nga am ci maanaam Cheikh expérience. indeegoo solution waaw waaw déglu non on n'est pas encore pour les solutions quoi nekk guñ ci solution dañu nekkoon ci début débat mais fii métti foog ñu wax ko comme liy ñuul ci jigéen yi ak liy ñuul ci biir kër yi waaw wax ñu ko loolu lañ waaw bëgg déglul moom laay wax nii mais dam la ne day fekk ngeen nangu ngeen ne ah jigéen yi moom wax dëgg parce que li mu lay wax rek billaahi foyer boo gis ménage boo gis nattu yi fay am ci jigéen day jóge parce que jigéen li mu lay wax moom moo dul togg jigéen bu toggee añ ba pare mu ngi ci mbedd mi mu ngi yàkkamti xool ñaar ñu xuloo mu ngi yàkkamti diw sëy si na ah xoola jëkkëram bi nu mel kii kay dinaa ko teg waaw sama loolu moom loxo nangam nangam suñu mbir loolu la. wax yu sew yooyu moo leen di yàqal mais gannaaw bu tant que nangu woo leen ko solution du mën a am mais En nag tout boo leen ko cas, nangoo dama ñun ñu wax leen fekke suñu woon. waaw waaw benn waaw kii. sikkal nga ñu Cheikh. sikkal nga ñu Non, moo sonal am nga ñu Cheikh dama ah fekkoon Cheikh benn doo ñu faral benn yoon imam ah Imam. yi mujj naa mi te de li benn dooratul femme débat ñuy discuter ok ci discussion boobu
kooku nitu diine la. waaye dana ko yàlla wax na ni boo yemal xëyaam boo demee safara borom musóor yi ñoo fa ëpp. femme bi ne ko ndax lan ñoom ñoo fay ëpp. mu ne ko ci côté fànn bu nekk. ci mooy yàlla. ak ci wax lu sa yoon nekkul. ak ci def lii def lii def lii. femme bi ne ko d'accord naa. waaye d'accord nga ni jigéen bu mooy yàlla dugg safara góor la ko moyal ndool. mu ne ko d'accord nga ni safara musóor yi ñoo fay ëpp. parce que mooy yàlla yu bari yi. mais yow d'accord nga ni tey jigéen bu dugg safara bu nekk boo moyee yàlla góor nga moyandool yàlla. pourquoi turu jigéen rek bu mooy yàlla amee sax. la question qui revient jigéen bi rek moom toujours jigéen. n'oubliez pas mën ngeen ñu woo ci 78 116 82 38. xam nga ñëw nga si sànq parce que nee nga. 78 116 82 38 78 116 82 feeñ bi mooy bu ñu mayandoo pour yàlla participer à tey l'émission. maay ëmb. ci àdduna yàlla sanction bi si yow lay njëkkee. maay ëmb waaw mais mën naa bañ a ëmb. comment même boo ëmbul am na beneen anam. mais mën naa bañ a ëmb d'accord pour feeñ ni mooy yàlla am na. mais am na mooy yàlla boo xam ne tey doom juddu fa te suñu borom mu ngi koy gis te ci yow la ak man la mais àtte boobu bu ñëwee toujours pourquoi dañuy jox toor rek jigéen gis nga yàlla moo ko wax nag ñun mënuñoo dindi waxu yàlla ndax nee na àjjana dina fees safara dina fees te safara ñu borom musóor yi ñoo fa ëpp te man dama gis ni borom musóor yi lu ci ëpp ci mooy yàlla góor lañ ñoo góor a koy am. mooy li ma la wax sànq moo tax ma ne la jigéen kese tëb. question bu sensible ndax it jigéen góor xam nuñ koy waxee jigéen. ñu jël téléphone bi allo. allo. allo oui ça va kooku sa tur. waaw. ah. sang bi sa tur ak foo ñu woowee. maa ngi leen di woowee si Dakar mais tur bi dama ko bëgg a lekk. ah sinon yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax. sant yàlla bu wér noo gisee émission bi. ah émission bi day wax dëgg yàlla neex na trop. da nga ci bëggoon participer ak loo ñu ci mën a wax yoo ñu ci mën a yokkal. waaw dama koy bëggoon participer quoi. kon ñu ngi lay déglu. waaw bon ci waa ji li mu wax. waa ji li mu wax da ngay wàññi télé bi ngir ñu mën a déggoo. benn candidat. waaw ma ne waa ji comme li mu wax. comme li mu wax nit. am xarit nga kii takk jabaru sax sa jabaru xarit. mais loolu lu ci bëri. ci yéen lay doon. kon da ngay ñëw renforcer si sama. non xoolal man fi nga ne allo laa xam ne moom ngay faral. loolu mën naa ne ci yéen lay doon. bu ngeen ko nangu de ma ne la ci yéen lay doon. yéen a gën a sikk ñëpp. yéen seen xarit moo leen gënal seen jëkkër. yéen amatul am sa jotu xarit moo ëpp su moo leen gënal ngeen ab sa jotu jëkkër. te góor gu ne. moomoo sa xol. góor gu ne moomoo sa xol. da ngeen war a téye seen xol yi nag. waaw moo ba tax na yéen. ba pare da ngay ñëw sa kër. da ngay ñëw sa kër soxna si dégg naa la nga ne sama xarit dootul dugg sama kër. boo buggee mucc continuer ci loolu. parce que di ngeen di jël xarit yaatal ko seen biir kër. fa ngeen war a dugg lay dugg fa ngeen war a daw yegg lay yegg li ngeen war a def lay def. waay bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am. ma ne la man moom samay xarit léegi ca mbedd ba lañ ñu gisee naa la bu baax jeex nañ. yow moom amoo la yow wëliw nga yow déggoo ma li ma la wax de numéro bi soxla naa ko parce que yow sa fukk bu amoon Sénégal rek léegi jigéen ñi réglé. affaire loolu la affaire yi. jërëjëf doo leen may affaire yi quoi. non mais man moom wax naa leen ko sama xarit yi léegi moom ci buntu kër gi ak ci mbedd bi dañuy yem. néeg beeg kër gi yëpp laa yemale maa ngi sama jëkkër kese du ma ko bokk ak kenn. mais quand même sëñ bi kontaan nañ trop ci participation bi ak woote bi kontaan nañ ci trop. waa Cheikh nag sa xel bi dal na wala. non xam nga affaire déedéet dina ci bëri morom tey. waaw ngeen xool léegi góor ñi woote waa jël seen parti bopp rek lañ mën. déglul rek man dam la ne. c'est-à-dire man du ma wax lu ma gëmul. te parce que su may wax damay sóoraale ñi nga xamante ni bu leen jël ngeen banaali xarit bonul amul xarit bu bon
mais tamit mbëggeel il faut ngeen gëm ne du li Macky du loo xam ne Macky mooy jël def ko ci xolu jaam yi wala benn Obama moo koy def ci xol yàlla mooy jël bàyyi ba nga tëdd mu ne la teg naa mbëggeel ci sa xol ci diw la jël bu fekkee nag nga am jabar boo xam ne maanaam am na fu la am fayda ba maanaam li ko warloo ci biir kër bu dee jigéen bu baax la nga gis ni sa jëkkëru xarit mu ngi ñëw pour wax ak yow pour affaire wax jëm ci même bu doon farata sax yow boo dee jigéen bu baax sax doo ko nangu parce que nit ku nekk waroo mën a teg sa nawle loo xam ne mitit la ak pour ñu bëgg a participer ci émission mën ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 te tamit Cheikh neexul ba neexul mais bul xam nit ki naxar bi nga koy teg wallaahi boo defee lu mel noonu non xam nga yow da ngay ut pour sa propre bànneexu bopp mais sa nawle bi ne ci biir kër gi bul xam naxar bi muy am waa ji dugg léegi wax na ko nee na parce que nit ñi léegi ñun talatuñu suñu jëkkër yi ndax tamit ndax xarit mais ku ko ci def dangaa ñàkk fayda yow bu la sa xarit gënalee sa borom kër ah mais bu demee xool ci ñi nga xam ne tey ñoom sa nawle yi nga xam ne tey ci lay ut tànn pour takk leen bum la bett te bul am lu la metti mais da ngay gis koo xamante ne day def li mu war a def ci biir kër gi di ko def loo xam ne lépp lu ko war diggam ak jëkkëram ak ay xaritu jëkkëram mu koy def te boolew ci benn tricherie lu dul dafay bëgg a sëy te yàlla tax te sëy tamit nekkul loo xamante ne Cheikh da nga koy jël rek yemale ko ci yow ak sa jëkkër kepp non c'est-à-dire yéen tamit il faut ngeen nangu ne waaw il faut ngeen nangu ne mais sa xaritu yéen jëkkër da sa ngeen di xarit jël la sëy xam nga yéen li ngeen jàpp tamit waaw. seen su ma doon jigéen tamit moom laay jàpp mais damay xam ne jàpp ma fu lu dëgër li ngeen bëgg dafa xaaw a yomb mooy bu leen jàpp ne dem màkk julli joxe asaka mooy jaamu yàlla sëy il faut ngeen xam ne jaamu yàlla la mais ñoo te la gën a xam loolu mais jaamu yàlla boo xam ne Cheikh. yéen da ngeen siy dugal benn jalousie comme que Cheikh. maanaam déglu rek da ngay déglu ma wax May maanaam ko. da ngeen siy dugal benn jalousie comme que maanaam mbir mi nekkatul lu ñuy jaamu gis nga jaamu yàlla de un amul jalousie jaamul yàlla amul kii xarit la am déet jaamu yàlla amul kii raka la sëy jaamu yàlla la boo leen ko jàppee noonu di ngeen maanaam di ngeen nangu ko ne jaamu maanaam- yàlla la ba nga dem di nangu sa jabaru xarit di takk naan jaamu yàlla bul ne nangu bul wax ne nangu nangu Ah, la kay nangu la déedéet du nangu bu nangu la Cheikh wujjee Dama dafa ne, bu garaaw te fekkee yéen da xamu doon leen di- loolu yow Déet, Cheikh dama la ne. déjà tas nga xaritoo dama la ne waa léegi foofu nga pour ma commencé tëj sa parenthèse erreur boobu bi parce que daa am lu ma la bëggoon rappeler pour ma tëj parenthèse boobu jigéen bu mat di motale sa xarit même bu doon xoola ngeen baal ma ci wax même bu doon ñëw maanaam nii ci sa biir kër sa jëkkër du xool mais jigéen bu matadiwul am nga malchance boo parce que ni ko waa ji yéen waxee daal bakkan seen jamono xol bëgg yi le xolu deuxième li ñaan c'est que- xolu c'est car que rapide la lu ñun ñu romb góor ñi, yàpp ko yéen góor ñi. ñu ci bëri moo leen dal waa doo bàyyi dara mu romb lu romb yaa ngi tàppaatu yaa ngi xool non non du côté boobu sax du côté boobu parce que tamit nit dafa war a am lu muy bañ c'est-à-dire tamit man yàlla daf ma nattu bokkuma si góor ñiy tricher xam nga lan laa gëm kenn amul maqaama ma am sama jabar gis xaritam ma xam ne sama jabar fi mu teg tànkam ci ni ma bëggoon noflaay ci dundee su ma demee ba am parce que mënu ma comprendre déglu ma rek maanaam ay at ay 13 ans de génération ma lay gëm la ne bés buñ seeyee kay tey nii lune de miel bi wax fii nangam ñu sëy nga may décevoir ma gis sa xarit ne moo la gën a taxaw mais pourquoi du ma fa dem baal leen ma waa léegi waaw noonu la pardon fa Cheikh les pardon Naka baal leen ma. Cheikh lan moo la wóor yow fi nga demee ba technique léegi man sama jabar ok gisatuma lu ma bëgg lépp ci moom ba gis naa lépp lu ma bëgg ci xaritam mais nag ba di mën a Aïchatou jël xal loolu xaritam nañ ñëwaat ci mais beneen attends, beneen mais est-ce beneen que d'abord contexte ku góor débat bi. contexte waa pardon Man xam nga- léegi pardon léegi ni nga demee ba gis ni lépp lu baax lépp li nga doon xaar ci sa jabar gisoo ko ci moom nga gis ko ci xaritam ba sa xol may la bëgg kooku ba di ko takk indi sa kër mais est-ce que yaa ngi calculer yow tamit est-ce que matadi nga lépp ndax matal na est-ce que yow tam matal nga say devoir yëpp en tant que jëkkër envers ta Non. parce que man je pense que non Non, pardon man dama parce que jàpp man je pense que léeg-léeg tamit sa jabar bu dérapé ci benn côté yow yaa koy woo jubalaat waaw ko ci man yoon bi man est-ce que tamit man li ma gëm ñaar ñuy ànd tant que Ah, ñaar dégguma ñuy ci ànd, sama ñoom jabar ñaar may ñoo mën a voilà, defar yoon bi. déglu ma la tant que dégguma ci sama jabar may ma sam baat pour man maa ngi motal lépp mu yëg ah loolu leen bëgg xanaa laa jox ma li ma gëm laa la wax lan li nga gëm li ma gëm peut-être arrangé wala mais man loolu laa gëm waa léegi gëm del nangu li nit ki sa gëm tànk. quoi dëgg ci sa tànk sa gëm-gëm dëgg ci sa tànk del nangu li nit ki gëm mais beneen fànn bi si débat bi du ñu jël lépp tamit dëgg la ñoom ay defkat lañ moom ci def lañu ci lañ dëkk te dañuy def rek yàlla moo ñuy xam nga buñ demee ba teg ñu ci basang jubluloo ñu penku muur ñu nit toog di ñu ñaanal pour ñu dem ñu naan laa muñal la ñuy fekk ji xam nañ ne du lu neex
muñal foo ko dégg moom laa gëmal na la ngay war a xam la lay wax naa la fekk ko léegi. nekkul lu wax neex naa la ko léegi. mais nag dafa war a nekk sëy complicité la complicité ci ñaar ñëpp ci mooy comme li ma ko wax ci léegi ñaar ku ñëpp góor ki ba xaw a pare jàppale benn ko côté bi jigéen may ñi. xaw a contre buy dal suñu kaw chaque jour man dama contre xarit am na du ñu ne amul parce que dañ naan xarit amul mais bien vrai que am na am na ñoo xam ne dañoo suur démb tey soog a ñëw te am na ñoo xam ne tey jii bu ñu amoon seen xarit mu dem sëy seen naqar mooy naqaram seen bànneex mooy bànneexam amaana seen jëkkër sax bu cuunee ba jéem a gis xarit bi dugg ci moom keroog lay feeñ keroog la koy wax loo xamante ne nii dootul jëmati kaw te dina continuer di fréquenter kër gi te ndaw si du ko xam kooku xarit la waaw mais dagguma la beneen aspect ci la nga ma lay encourager loolu tamit idée bu baax la waaw mais souvent tamit gis nga comme li ñuy wax ay ñoo doon toog di naanandoo ataaya gis nga ku ne bu amee jabar dafa war a dakk parce que war naa ne wax ju sew bi si kër gi yëpp ci ataay bi lay jóge ci lido bi lay jóge ci waxtaan tabaas jékki dóor la fii après ñu ngi lay jéem a dugg di la ko baas muy ci góor muy ko jigéen fi ma doon jëm pareew ma mais dama ni ok dama ni côté boobu benn fànn la si muy si côté xarit bi am na ñu doylu ba dara faqul seen bët tey boo doon ñëw pour ut ngoro ci suuf parce que gis nga leen am cofeel ci ñoom am mbëggeel ci ñoom boo leen ko jëmalee dootul amati dañ lay yemale sa place quelque soit di nga ko contre parce que teg na la sa place te jabar ji yëgu ko di nga contre yow ndaw si xëy na nga commencé indi benn diggante seen diggante di leen jéem a écarter ñaari xarit que sa kii léegi jikkoom neexuma parce que loo def ba jikkoom neexu la yaa ngi ko def ci suuf moom mu yemale la ci suuf moom ko jigéen ki moom ko maanaam yow tey boo demoon si xaritam am na xarit yu baax yoo xam ne soo ñëwoon di xool bëtu mbëggeel ci ñoom soo dañ lay rejeter dañ lay rejeter donc rejet boobu yow du la arranger des fois parce que nga koy gis toujours muy ñëw da ngay dem ba da ngay mujjee jël sa jabar di ko monter contre moom ne ko yemal pour di lay waaw mais tamit ci benn côté may dama ma bëgg a d'accord Cheikh taxawal léegi loolu bu amee d'accord man ku jigéen ki sax bu ma xamee ne loolu mënul ne te yaa ngi ma koy repousser pour mu nekk suñ diggante man maay njëkk a wàññi sama tànk si biir kër gi am neneen nu ma doxalee ba kenn du comprendre kooku xarit la yaatal na pour bëgg ñi seen diggante dem ku nekk ak li la indi am na ñoo xam ne tey bu ñu ñëwoon yàkkamti nañ nga ne leen cokkaas bañ na la kaay amaana yow boo leen laa cokkaas li tax yow ñu lay nga am fitu yow di wax ak ñoom ñoo koy def ñoo lay provoquer yow man damay am confiance de trop moo baaxul parce que jël nit sama xarit la Aysatu mii daf ma bëgg bu ñëwee sama diggu lal bi may fanaan ak sama jëkkër fa lu ñuy làng ràcc toog di commander ay fataaya ak ay mbaxal mooy lim la wax rek comprendre nga donc ci biir loolu ñuy def noonu yaa ngi may nit ki dëgg la fi ngeen àndee depuis jeunesse xale ba ne ba am jëkkër da ngay am confiance ba tey ndax danga naan Aysatu mi àdduna du yàgg ba mu mës a def ma lu mel noonu te Aysatu tamit lu mu am yebbi ma nga def ko manit lu ma am démb ci guddi de maag sama jëkkër nangam démb de nii bu ñu joteewee diw de nii kooku di jël ay xalaat lépp lu nekk ci mariage bi di enregistrer lu baax ak lu bon kooku dafa tee ci yow ay armes yoo xam ne àdduna du yàgg ba sëy ak sa jëkkër war a dox ci diggante bi parce que xam lu tax sëy boobu bu amee wallaahi du yàgg wala bu yàggee tamit dootoo sa jabar mujj bi du rafet cofeel ba amoon seen diggante dafay wàññeeku bu baax ndax dafay yaakaar ne moom dafa am lu mu matalewul ba nawleem ñëw pour mottali loolu te dañu war a éviter tamit mooy genre xarit yooyu ma ne la di lekk ñi nga xamante ne tey loolu yëpp da nga leen koy may domaine boobu ñu ñëw di ko exagérer say njaboot ñooy régler heure añ ñoo naan laan yow doo taaj doo def nii di jaagar yi dugg génn nit nag da ngay yem fi nga war a yem ndax dafa am foo xam ne tey ñaar ñi ko séq rek ñoo ci war a nekk te loolu ñun suñu point faible la parce que yenn yi ñàkk a jonge la ak ñàkk a mën a di gëm sa bopp du ñàkk a jonge sax te xet la rek gis nga tey jii mun naa jonge di la defal lépp te du teree bu kiy ñëwee dama ko bëgg yàlla moo ko dogal depuis xale noonu ñi ngi ànd moom laa xam bu ma waree jooy tey du ma woo sama yaay du ma woo sama papa moom laay woo wax ko sama problème mais jotewul ak yow dara du ñàkk a jonge de mais des fois dañuy war di bañ a jël trop xarit yi di leen dugal ci relation yi ba mu ëpp loolu tam benn point la boo xam ne décroché appel bi allo allo oui ça va
Ça va bien. kooku ça va yaa ngi ci jàmm foo ñuy woo ak sa tur. Ça va alhamdulilah. Soxna si na nga def. sant yàlla bu baax sa tur ak foo ñuy woowee. Man la soxna Maymuna. Maymuna foo ñuy woowee. Ñaari tali. ñaari tali ah kooku moom sama xarit la xàmmee naa fois bi. mais dama Émission bëggoon bi nga neex na présenté trop. wu rek. mais merci beaucoup tey noo bëggoon participer ci émission bi ak loo ci bëggoon yokku. Non, c'est juste pour vous encourager nag. maa leen di encourager bu baax. ah merci beaucoup kontaan nañ ci trop vraiment et merci aussi di suivre suñu émission et di ñu encourager merci. Merci à vous de même et courage hein. merci Macha Allah. beaucoup. waxal ma daam bi merci beaucoup dégg naa version. incha allah merci Muy beaucoup. daal yow yaa ñu na ànd wala yow góor daal ñi ñu nga ragal àndal. rek man yow jigéen ñi nga ànda wala góor ñi. ma ne yow foo far. man da nga ko ragal laa wax da nga ko ragal. ragal man daal daam bi laa far daam bi. très ah bien. jeex na kon ci jigéen ñi la far. fooy far. ci jigéen ñi la far Cheikh tamit bu la ñëpp faral. waaw déglu man daam bi laa far. Vraiment merci beaucoup. Ok, merci beaucoup madame, c'est gentil. Mais comme toujours, vous pouvez continuer à participer à l'émission en appelant au 78 116 82 38. en tout cas léegi dama bu bëggoon doon nga may vote ma la dinañ jël nga may ma puisque temps bi dañuy xaw a xoj tuuti ma jël. dama bëggoon wax ci benn côté tamit d'accord naa ak Cheikh ci yu bëri dëgg la tamit dañuy blâmer trop ñun jigéen yéen góor yi plutôt pardon dañ leen di blâmer yéen góor yi da ngeen di def nii da ngeen sikk da ngeen def nii. mais ci benn côté tamit ñun jigéen ñu som am nañ ci part de responsabilité boo xam ni kenn mënuñu ko définiral. ndax tey da ngay gis ni tey comme benn wax na am na ci benn waxam bu ma koy jëlee tey bu ñu matoon nu ñu santee lépp amaana du dem xooli feneen tey bu fu ñu nekk 14 heures pile bu fekkoon ni boolu añ bi tegu na duñu am fu ñuy waxalee dara bu fekkoon ni jus bi day mot ataaya bi ñun ñoo ko koy tegaral duñu xaar ba moom mu teg wala woo benn booyam mu tegal ko bu fekkoon ñun ñoo ko koy tegal bu fekkoon ni bu yegsee liggéey bu wàccee ndox bi ñun ñoo koy rot yóbbu duñu xaar ba mu wax ñu ko bu fekkoon ni tamit ànd bi fu mu nekk day xeeñ neex kër gi yëpp ay xeeñ neex boo ñëwoon ci salon bi sax gan bu fa duggee sax xolam day sedd ndax day fekk mu set en plus day xeeñ neex tey bu fekkoon sa jabar tiitoo foo dem mun nga ko yóbbaale ndaxte bu soloo da ngay kontaan day yiw set sell bu fekkoon tey boo àndeek moom am na benn façon bu muy waxee boo xam ni dafa correct parce que du jigéen ñëpp ni muy waxee dafa correct ci biir waxam dafa ànd ak wax ci dafa ànd ak cër ku ko gis da koy fonk kon boobu tamit yaakaaruma dina am fu muy xooli ci beneen jigéen bu fekkoon ne tamit côté diine bi yow yaa ngi def lépp li nga mën ngir ngi tey topp sa diine te topp sa diine bi commencé na mooy fu la sa jëkkër ne bàyyil nga bàyyi fu mu la nee jàppal nga jàpp ni que mooy sa kilifa ndaxte foofu la commencé comme ni mu ko waxee sànq mooy ni que sëy jaamu yàlla la te boo xasee ba nangu nekk ak moom pour toujours dafa war a fekk tamit da ngay nangu toujours ni ci kawam ngay allo oui ça va kooku sang bi soxna si man ma wax rek daa am lu ndaw lu mu bëggoon a yokkaat ci wax incha allah ñu ngi lay déglu moom moo dugal sax te dama faral dégg jigéen ñu bëri di naan jonge mais jigéen ñu bëri xamuñu lan mooy jonge sëñ bi wax ñu luy jonge wax ñu luy jonge ñu xam parce que tey jonge pour man première chose bi mooy tey bëri na jigéen ñoo xam ne nii tey boo leen takkee lan la ñuy njëkk a xalaat mooy yow rek la ñuy déglu danga may wutal mbindaan danga may wutal fóotkat parce que damay liggéey dëgg la nag liggéey farata la wax nga dëgg mais pour man sa emploi du temps pour man sa jëkkër ci la war a bokk deuxième chose bi mooy beneen côté bi mooy bi ma gën a seetlu ci jigéen ñi mooy parce que man mii di wax ak yow homme divorcé la mais nag yàlla dogal na tey
man dama jàpp ne bu may duggati ci jigéen dinaa xool bu baax fu may dugg. ndax yéen. waxuma ci ñi ma ko sañ a wax. bari na ci jigéen ñoo xam ne nii pour ñoom. adduna mooy jonge na nga jonge du ci biti du ci biir néeg ñu bëri nag dañoo jàpp jonge ci biir néeg la déedéet. loolu moo leen di nax de jonge ci biti la commencé ba ci biir néeg ba. yaa ngi dégg néeg bi sax farata toog naa bul dem donc dematuma noppi naa. loolu lañ dégg ci jigéen loolu lañ lay yëdee. tex mais tey bëri na jigéen ñoo xam ne nii yàkkamte nañoo wàcc. ba concentré wu ci télé bi. yàkkamte nañoo wàcc ba seeti seen xarit. surtout nag li ma gën a bañ ci àdduna mooy WhatsApp yi ñu commencé léegi. ñoo yàq sa yu bëri de jigéen ñu bëri WhatsApp yàq na seen sëy. jaxase na seen ménage. te aussi nañuy boole goro yi ci sëy yi. goro dafay am solo trop. sa goro mën na la fanqal lu bëri. sa goro mën na la défendre ci lu bëri. te Sénégal ñun jigéenu Sénégal léegi ci ñu ma ko sañ a wax ngeen baal ma seen jonge pour man da ngeen yaakaar ne jonge ba moom mooy ci sa jëkkër rek déedéet waaw te nag aussi dama dégg ñuy naan xarit mais buñ ma si doon citeloo xarit sama premier ennemi pour man mooy xarit dëgg la parce que xarit moo gis nga ku la xamul du la du la toroxal ki la xam donc moo lay toroxal te ñun dañoo jàpp ne xarit mooy ki ñu xam xarit mooy ki ñu wax suñu confident moom la ñuy wax suñu lépp nit ki nag bu la xamee bu xamee sa lépp pour mu toroxal la dafa yomb day yomb kon nañu soodaale lu baax a baax fi ñuy teg suñuy tànk te ngeen baal ma ak kontaan naa yow de xarit nga man yow de xarit nga yàlla na nga fi yàgg yow xarit bu yow baax moom yàlla nga fi yàgg yow moom amoo morom. jàpp naa la xarit wante nag yaa ngi faral sama naataangoor yaa ngi woon bor bi nga féewte mais quand même kontaan nañ ci trop vraiment. non Cheikh tey am nga ku la dooleel non, ndeysaan tey moom macha allah dama ci léegi dara. nag match nul la parce que Non. amoon nañ benn jigéen moom am nga benn góor boo ma baalee daa am lu ma bëggoon préciser xam naa sa temps jeex na loo xam ne nañ ci bàyyi xel maanaam yonent bi nee na ku feebar buñ ko di forcer muy lekk nee nañ ku feebar na nga dem faju ji est-ce que xam nga ne sëy yu bëri boo gisee tey jigéen am audacité wala góor am audacité di dem di nopp maanaam jabaru xaritam xam nga lan la damay takk jabar man ma feebar comme feebaru yoom jot ma peut-être mënaluma sama jabar dara comprendre léegi dans ce cas faiblesse boobu nga xamante ne c'est une faiblesse sexuelle jot ma sama xarit daf siy profito est-ce que yaa ngi comprendre parce que jigéen souvent daa am fu muy toll am lu muy soxla peut-être bu ko sa gisul xarit si jigéen yow sa xarit bu góor profito si pour sa jabar quoi comprendre bu demee boo xam ne man je ne suis pas à l'aise ci côté maanaam sexualité daf si profito après ci ay waxam ka grand bi de xam nga lii lii mais Cheikh man jàppewu ma non ne déglu xarit rek loolu mooy tax ku jigéen ki jàppewu ma ne viré xarit la ah non xarit la xam nga Xarit yow bu def dam la ne loolu. xarit déglu dam la ne xarit am na mais tamit kooku àndandoo la jigéen tamit dañ ne lépp lu yëngul la ko yëngal ko po doole mais jigéen tamit dafa am doole mais cas aspect maladif boobu tamit loo xam ne day tas kër daf fi bëri muy ku jigéen ki tamit bu feebar góor gi dem uti keneen ci suuf wala ku góor ki feebar ku jigéen ki dem uti ci suuf loolu day tax ñu naan xaritam moo ko doon kii parce que gis nañ fi ñu juddu ba màgg ndekete da nga foogoon ne yaa ko jur mais te fekk sa xarit moo ko jur nañ nangu sax li mu wax dëgg la mais gis nga des fois du aaju sax ay affaire xarit ak loolu gis nga des fois day am loo xam ne jigéen ji moo ko jikkowoo moo jikkowoo ñàkk a doylu ba doyloowul jëkkëram est-ce que xam nga li ma lay wax daf ci am loo xam ne ci natiiru jigéen la nit nag loo xam ne yow noonu nga mel sa jikko la ca ba ngay jànku takkuñu la dalay topp ba sa biir néeg moo tax mat dafa baax ci depuis ngay nekk xale ba ni nga màggee ak doylu te loolu yëpp li koy indi dërëm bi mooy indi changement yu bari mooy indi jëfin yu ñaaw yu bari ci couple ak lu mu mun a doon rek lii naa ko am ak nu ma ko mën a amee baax na seetatoo xarit seetatoo ku baax seetatoo yow say objectif na nga ko atteindre loolu it lu yàq mooy li ci ma wax góor ak jigéen ci góor ak jigéen intérêt personnel dafa am ci góor ñu koy wut ci jigéen intérêt personnel dafa am jigéen ñu koy wut ci góor te loolu noonu bu fekkente ne nga takk nit ku moo tax ñu ne la jabar boo koy takk
na nga xool koo xam ne ku am diine la benn na doon tamit nit ku baax koo xam ne danga koy laajte xam ne fi nga dugg boo nee Aysatu laay bëgg rek ñu ne la fi nga dugg noonu dalay leer ne kii leneen moo leen di boole mais àdduna du yàgg mukk ba mooy yàlla boole leen wala def naka su dul noonu wala dox lu ñàkk fayda pareil que yow daf lay dal comprendre nga mais lu ci bëri tey nit ki loo doonul taalibeem mënoo doon sëriñam nañu waxaat ne loo xam ne tey dafa nekk ci société bi di dox nature nit ki gis nga Cheikh ni nga mel nii kenn mënul tax ba noonu ma meloo noonu mënoo xëy rek def loo xamante ne du doon yow sax boo ko defee sax dañ naan du moom lépp base bi daal ca ndoor ga la ca waxoon nga fi yar bi am na ci solo mais des fois it parents yi yar ba sonn nit ki ñëw rate am feneen fu muy xool am àndandoo yu bon ba tax ka di dugg ci lu bon mais am na ñoo xam ne kenn mënu leen a dévier. ok loolu yëpp lu am la mooy comme li ma la wax sànq rek mooy ni que tey am na benn stratégie boo xam ne mooy ni que ñun jigéen ñoo war a defaraat suñuy toogaay bu baax ndaxte tey man yaakaar naa su ma jëlee place xarit bi am na yenn comportement yi duma ko nangu tey fu sama xarit jëkkëram bu ma naroon def yenn avance yi man maa war a am samay fulla ba du la ñeme sax fulla bopp du ma ñemee wax yenn yi su ma doonee jigéen tamit di sëy si kër tamit yu ma jëlee place boobu dama war a defaraat sama toogaay xam ni lan moo ma fi indi mooy sëy te sëy bi dafa bokk ci jaamu yàlla te jigéen di nga war a tarbiyu sa jëkkër dafa doon ni ko donc temps bi xoj nañu do trop te jeex na ñu ngi may def si rek ni jeex na léegi nag vraiment thème bi neexoon na émission bi neex na léegi dama bëggoon ngeen wax ñu ku nekk sa dernier mot ñu mun a tàggatoo teg émission bi. man de moom de ma part personnelle moom may nga ma bës tey quoi parce que ki nga xamante ne maanaam argument bu solide sax mënu ko nga kii ko ci plateau yombul quoi kon maa ngi argument bu solide waaw maa ngi baalu mbokku téléspectateurs yi di nuyu sama fans boobu woote ki nëbb tur bi te ànd ak man di baalu téléspectateurs yi di wax ne c'est évident donte nag temps bi xoj dañu ba defuñu partie solution mais télé réalité télé doon la souvent temps bi da lay xoj mais beneen yoon peut-être dinañ déceler au delà parce que ñun suñu objectif nekkul yaradiku suñu objectif dinañ dégaame nag mais dégaame bi yëpp dañuy bëgg a dugg ci benn débat parce que man sax mënuma comprendre toog ci débat bu amul idée de contradiction ñii di seetaan pour ñu jëriñ leen il faut mu mel ni dënn yi dañ tàng moo leen di exciter ñu woote loolu bu ñu defee noonu ku ne wax sa problème mu morom bu ñuy tëj ñu ne solution yi lii la toog ci télé natu la xam na ni nit ñi ñu ëpp xam-xam fuuf mais natu la rek ci ñun te natu boo ko nanguwul sax maanaam dalay sonal kon alhamdulilah ñu ngi nuyu ki nga xamante ne moo ñu wonaleex askan wi di DG di nuyu Lamine Sarr di nuyu sister bi nga xamante ne vraiment daal toogax moom ci plateau rek expérience lay dolli parce que moo ñu mag fuuf te day wàccee boppam nangu waxtaan ak ñun mun nañ sax dépasser si ay kàddu mais da ko gis mukk ci kanamam yow nag directrice di la kontaanee bu baax a baax sob nga torop ndax da nga fekk pic bi ñëw na de nee na mun nañu dépasser sax ci ay kàddu mais non mais di la gërëm di la sant bilaay ko baax nga quoi yow yal na la fi yàlla bàyyi amin yaa rabbi amin bon kontaan rek ndax Jama TV yaatu na te bëri na ay ñu fi nekk donc nga tànn ñu ci ñooñu pour ñu toog def débat bi tey moom xam na ne dama am contretemps mais nit bu la boolee ci boppam da ngay wane ni carrément que ni yëg naa la ma bàyyi lële te lu am farata la nag daal di teew ci émission bi ndax it lii rek mooy ànd mooy àdduna mooy Jama TV parce que tey bu ñuy animer les échos du moment nga dem ba sentir ñu ci sa émission invité ñu si ëllëg jot kii mën na def loolu man it ma sentir leneen def ko loolu mooy xàcceendoo dóorandoo te wan nañ ne fii ñëpp benn lañ donc ñuy ñaan yàlla suñu borom ndaw yi yéen ñi rek ku ci nekk yàlla gën a nu ma ko mun a ñaanee sax gën a xam naa ne sax ñaan bee rëy ba ñëwul quoi mais liñ ci séntu fii yàlla nañ suñu borom may lu kawe suñu njort ci loolu inchallah di la remercier bu baax di kontaan bu baax ci teewaay bi xam ne temps bee ñu xoj
mais fii liñ fi teg nii mënoon nañ ci débat ba 19h te du jeex parce que dafa dee débat bu sensible la te buy laal askan wi la ndax it dañu dugg ci néegu sëy te néeg dafa yaatu lépp a ngi ci biir te li ñu yëkkati nii peut-être que sax mun naa am à suivre ndax it li mu wax moo ci nekk dañu indi débat mais indiguñu solution te loo gis dafa war a am solution donc ñuy rafetlu teewaay bi bu baax di kontaan bu baax di remercier góor gi ci ruq bi waaw kontaan nañ ci yow bu baax waaw di tàggatoo ba beneen yoon incha allah. Inch'Allah, merci beaucoup à tous et toutes et merci de nous suivre ci chaîne bi Jama TV de leen di ñu xaar chaque dimanche 15h ba 16h Inch'Allah ñu ngi yéen ak ay invités yu bees ak ay thèmes yu bees Inch'Allah merci beaucoup.